وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi ñuy déglu yëpp ak yi ñuy seetaan noo ngi leen di ziyaara di leen nuyu di am mbégte ci ñëwaat ci seen jataay sunu jataay bu am solo bii nga xam ne mooy émission yoon bi te nu fas cee waxtaane incha allah tey jii ay jëmmi ak murit akuk taalibe leeral ci ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu njëkkoon nañu wax ne lim nu jàngal indil nu ko mooy rek njubug suñu borom gi nga xam ne moo fi masoon di ne yonente yi la yàlla doon yónni ngir ñu delluwaat nit ñi ca yàlla. yonente yooyu nag ku masaa ñëw xam ngeen ne bu fi jógee diir bu néew rek mbir yu seytaane dugal ci lu ci bokkut mbir ma lëndëm yàlla yónniwaat keneen. Seydina Adama moo ci jëkk ba Seydina Muhammad des na dikkaar itam ci jëmmi yàlla suñu borom wala wàllu ngëm ak yi tegtale am yàlla ak yooyu yëpp incha allah danañ ko wutal émission yi boppam incha allah. xam nga ne Seydina Muhammad mi mujj ci yonente itam bi mu fi jógee diir bu néew rek lu bari yàqu. Seydina Abu Bakar moo ko wuutu ñaari at la def ci xilaafa gi waaye xam ngeen ne diiru mu fi ne itam xeexam bépp moo doon xeex ak ñi murtat ñi génn ci diina ji. xam ngeen ne arab yi ni ñu doon gëmee moo tax ginnaaw yonente bi ñu bari ndax arab yi benn dëkk kenn fay gëm rek ñi ci dëkk ba ñëpp daal ne gëm nañ ginnaaw suñu mbokk mi gëm nañ. lii kenn ci ñoom daa wax ne wa ma ana illa min xuzayata in xawat xawaytu wa in tarshud xuzayatu arshudi. maanaam man ci waa dëkk bi laa bokkal waa xuzaya ci waa wolof yi laa ci misaal bu wolof yëpp commencé jubadi ma jubadi ni ñoom buñ jubee ma jub ni ñoom xam nga loolu du ngëm gu dëgër. moo tax ginnaaw yonte bi nga gis ñu bari jëkkee ko rek daal di maase génn ci lislaam mooy murtad ni yow Seydina Abubakar ñaari at yëpp ci xeex leen daanaka la ko def xeex ñoom ba dellu si leen. Seydina Omar moo ko wutu te xam ngeen ci jàkka ji lañ ko jame paaka mu faatu. Seydina Ousmane wutu ko Seydina Ousmane këram lañ ko fekk gaw ko ñeent fukki fan ba fekk ko fa mu toog caw ko ay jeesi ba mu sedd guy. Seydina Ali moo ko wutu moom it gis ngeen ci jàkka ji lañ ko fekk jam ko paaka moo ko fi jëlee. Seydina Hassan moo ko wutu ci li ahlu sunna jàpp waaye gis nga moom it ginnaaw dañ ko posone mu faatu. maanaam Seydina Xuseyn njabootu yonte bi li ñuy wax Karbala benn bis mboolem li yonte bi amoon ci sët ak njaboot lépp ñu dajale leen faat leen ci benn bis ba mu des ñetti nit ñoo ci mucc. foofu nag la al mulkul addu tàmbale mbir mi nekk nguur. Banu Umayya jël ginnaaw Banu Abbas maanaam yonente bi xaddisam fi ne am na ñaari téeméer at doo ko tàmbalee dajale. moo tax mbir yi bari ay kii Imaamul Buxaari xam nga mi ngi gane àdduna année 1194 ci hijriya la gane àdduna mooy téeméer at ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci hijriya foofu la gane àdduna te njëkk loolu daanaka binduñu xadis bind ko am solo donte imaam Ahmad bind na waaye téere bi gën a wér ci xadis mooy imaam Buxaari bind nañ ko daanaka mën nga ne ñaari téeméer at ginnaaw yonente bi. alquran moom mi ngi fi moom dara sikku ci dara laal ko. moo tax yàlla ni muy doxale mooy ay mujaddid lay indi nit lay indi dégg nga am koo xam ni da koy leeral yoon wale ci anam ngam ko koy defalee moo ko xam mën na ko jegeñal mu teel a xam li ñuy jàng ubbi ko ci am njàng
jubbanti ko itam teg ko ci yoonu njub ba diggam ak borom xolam set xolam leer mu jox ko xeeti xam-xam yi muy waajale gaa yu baax yi muy li nga al ilmul ladunni ndax nit ki li ñuy wax ubudiyya bu wéree ci moom yàlla da ko daal di jox li ñuy wax ilmul ladunni li ñuy wax xol bu setee rek faw maanaam yàlla di ci toqal leeram googee te mooy leer ak njub ak xam-xam gis nga la muy wax abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina da ko am lu mu koy waajale sotti def ko ba muy nitu yërmande wa allamnaahu min ladunna ilman jox ko nag xam-xam ubbi ko ci doog ko nag yabal mu ngir mu jubbanti nit ñi boo seetloo itam kon ci loolu da ngay gis ne ginnaaw yonente bi mu jaddi doon yu bare bari ñëw nañ yeesalaat mbir mi wax nañ ne wàllu politique nga xam ne moo njëkk a yàqu Seydina Omar ibn Abdul Aziz la yàlla waajal mu defaraat ci lu bari bokk ci waa Banu Umayya gis nga ginnaaw bi fiq ñëw na mooy nit ñi ngir yi bari xam nga ngir yi demoon na ba téeméeri ngir loolu lépp danañ ci ñëw insha allah buñ ci àggee waaye dafa mujjoon jaxasoo yàlla waajal ay nit ñoo xam ni ndax it dafa mujjoon loolu am na ci histoire islam mooy dafa mujjoon buur yi itam di dugg ci diine ji di soppi yenn mbir di dëgëral yenn mbir loolu dafa amoon xam nga ne Banu Umayya am na lu ëpp juróom-benn fukkaat wala juróom-ñett fukkaat yoo xam ni imaam bu xutba ci mimbar bi faw booy jeexal nga rëbb Seydina Aliyu ñaan yàlla ala ko wax ko lu bon loolu moom képp ku daa xutba ci da nga ko def juróom-benn fukkaat Omar ibn Abdul Aziz moo ñëw jëlee fi aada jooju wax ne kuy jeexal bul fi rëbb Seydina Aliyu na nga wax ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wax aaya boobu na nga ko jeexale loolu mooy aada ji ñu bari ci xutaba yi ba léegi noonu la ñuy def kon buur yi daanañ dugg ci mbiri diine yi loolu tax na kon fiq ak atte yi amoon ay jafe-jafe yàlla waajal nag ay nit ñu ragal yàlla ñoo xam ne yàlla rek moo tax ñuy def ñu ñëw yeesalaat wàllu fiq kooka ka ci jiitu mooy imaamu Malik xam nga duma nañ ko ba genn wet gi faq ci menn masala rek maanaam ci jamono Abu Jaafaril Mansour ci Abbasi yu nii maanaam dëgër gum dëgëroon ci diine da ngay ko koy yéege ci loolu ginnaaw jot nañu duma ko ndax boobu buur yi dañoo doyoon waar ku ant ak ñoom dañ lay toroxal liñ lay toroxale mooy dañ lay duma ci digg nit ñi maanaam waaye imam Malik loolu lépp falewu gis nga Abu Hanifata Nu'man moom it noonu duma nañ ko tëj nañ ko ba am nañ wax ci kaso bi la faatu dañ ko posone Ahmad ibn Hanbal imam Ahmad ibn Hanbal kenn ku ne gis na mbiram nam demee kon loolu amoon na moo tax fiq gaa yooyu nag la yàlla waajal ñu waxaat dëgëral li yàlla bëgg ak yonente bi bañ cee seet merum mbindeef loolu moo leen doon jotale buur yi kon fiq gis nga foofu am na jafe-jafe waaye kenn ginnaaw bi islaam ñetti xaaj la wàllu ngëm ak wàllu fiq ngëm mooy sa xol gëm gi nga gëm ne yàlla am na ak gëm ne yàlla wax lu mel ne malaayka yi ak ëllëg yowmal xiyaam ak it gëm yonente yi ak téere yi ñu wàcce yooyu noonu gëm gi gëm gëm gi nga koy gëm sa xol ba mu wér loolu mooy wàllu iman loolu nag dafa am madrasa dafa am école boobu bu koy jàngale xam-xam lu bu rëy ni ko noonu ñaareelu xaajul islam bi mooy wàllu yi ñuy jëf ci cër yi mooy ni ngay julleek ni ngay wooreek ni ngay natte asakaak ni ngay demee màkkaak ak it jëflante bi ngay jëflante ci wàllu jaay ak wàllu miraas ak yooyu noonu ak wàllu sëy ak passé xeet yooyu noonu loolu la ñuy juble wàllu fiq loolu dafa am itam xam-xam boppam la am école yu koy jàngale amit nag beneen xaaj ñetteel bu ñuy wax ihsaan muy tasawuf moom it xam-xamu boppam la boo xam ni mooy nan sa digg ak sa borom nag nan ngay fexe ba jaamu yàlla ni ko yonte bi waxee an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka ma jaamu yàlla ba di ko bàyyi xel ba mel ne yaa ngi janloog moom ci lépp nga xam ne loo gis mu fàttali la yàlla ngay doxale teggin sa diggante ak sa borom lépp nga teg ko ci ak sellal ak pas-pas ak pëstéef loolu itam du ko jug man ko loolu itam dafa am ñu koy jàngale mu am ay école boobu fiq wax naa ne kon am na jafe-jafe yàlla tàggat na ay gaay waajal leen ñu ñëw yeesal ko waaye wàllu pas-pas it mujjoon na am jafe-jafe muy tawxiid
ndax mu jot na ay firaq yu ay lislaam da ubbi ko ñeneen xeet yi ñëw indaale seeni dégg-dégg ak seeni ngëm-ngëm tax nag ay école ubbi ko waat ci fiq nga gis mu'tazila ñi nga xam ne seen mbir yépp ci xel lañ ko teg xel lañ gën a gëm ci daanaka dama yàlla jégal ab yonent dañoo xam ne bu yàlla waxee rasul sax foofu ab xel àqla la jublu wala école la aw déggin la bari nañ ay da nga am werante yu dox seen diggante ak ahlu sunna wal jamaa am yeneen i gars yi ñuy wax qadariya masalan yaa ngi dégg ak ñi ñuy wax xasawiya ñi nga xam ne moom yàlla dañ koy wutal dañ koy nuróoleeg mbindeefam yi jàpp ne jënn jëmm la ju toog ci photo yi na mel jégal nekk ci kaw nangam nangam di ci wax yoo xam ni moom maanaam tajsiim lay doon ñooñu ba léegi am nañu jeexit moo tax si doom jeex nañ amatuñ waaye déggin yooyu ba tey xaw na fee des tuuti loolu lépp danañ ci ñëw bu ñu àggee ci pas-pas bu soobee yàlla école yooyu nag bi mu baree nag ak déggin yooyu nga xam ne tegul fenn mu'tazila ak li nga xam jabriya ak qadariya ñëpp bi mu baree nag ci la yàlla tàggat koo xam ne moo ñëw yeesal mbirum pas-pas leeral la yonente bi alayhi salaatu salaam nekkoon mu dajale ko leeralaat ko défendre ko ba ñëpp xam ko kooku mooy Abul Hasan al Ash'ari loolu dinañ ci ñëw ci góor yaatu wàllu tasawuf it noonu la demee tasawuf it xam nga ne dafa moom it dafa am na jamono lu ñu dugg ci kenn ku ne di woote ndax tasawuf moom it mooy bërëb bi gën a gaaw a yomba mooy li gën a yomba drapé na ma yàlla jégal ndax woote daa yomb tasawuf aw yoon la yoon wi kenn du ko critiquer mosoo kenn gis ko correcté maanaam critiquer Imam Ghazali dafa wax ne ñaar la ilmul muamala ak ilmul mukashafa yoon wi boo ci dox nii kenn du la critiquer ndax ñëpp dañu gis ne yaa gën a jub ñëpp ndax yaa ngi ci diggu yoon wi waaye boo àggee nag ca dëkk bu masalan la ngay mos ak la ngay yëg yooyu boo koy waxaat kenn du ko mën vérifier ndax wér na am déet yi gaa yi yëg di ko wax nag yooyu nag moo indi coow ci tasawuf nga gis koo xam ne maanaam aggagut gaaraas wala koo xam ne sax jógeegut këram démb départ agut tàmbali di woote yoo xam ne kenn mënu ko vérifier tax nag mujj borom xam-xam yi nga xam ne fiq rek lañ xam tàmbali di leen critiquer boo gisee tasawuf fi ne ñi koy jàngale ñi ci ëpp seen njëlbeen dañoo contrôle tasawuf Imam al-Ghazali nga gis al munqidh min ad-dalal boo demee da ngay gis moom mu wax la ne la moom dara wax ne gaa ñi ci caaxaan nañ ne al qawm nga xam ne maanaam da leen daa critiquer di wax waaye nag Imam al-Ghazali day nit ku xam ne dundam gépp la ko doon gëstu dëgg ku bari woon xam-xam dem ba jiite la ñuy wax al madrasa nizamiya ca Irak nga xam ne bu doon li mooy professeur bi gën a mag ci professeur yi monde islamique bi ci jamono yooyu ab jataayam ay junni nit bu daa jàngale ay junni nit ñoo ko ba ci ay ministre sax lañ daa ñëw di fekke jataay bi léeg-léeg buur bi ñëw xam boobu kooku boobu borom xam-xam nga ne yombut waaye benn bis la ne léegi ñeemay critiquer tasawufee naa dem mos li ñuy def dafa ñukk daraja jooju ak njabootam ak léppam juróomi at mu nekk ko ci àll bi yor da nga am takk da nga am neex yére Baay Faal yi rek mooy ay yére ñu dabb daaxe ak potam ak yatam di jaamu yàlla nekk ci àll bi kenn xamatu ko nga xam ne mujj na kenn xamatu te ëdd sépp ko xamoon boobu ba mu ci jógee nag ci maanaam doxam boobu ci la nekkat ndëkkate lii gaa yi ne muy tasawuf bay lii ñu ne dong nag mooy la yonte bi doon woote ndax ci ngay dem ba sa xol set nga mën a maanaam li ñu la doon wax ci téere yi nga mën ci am lu wër mel ne ku gis mboolem yi ñu la doon wax lépp gis goo xam ni gisu xol lay doon waaye moo gën a leer gisu bët ndax xam nga yàlla yonenteem yii nii ñoom bi mu leen yabalee itam da leen a may ubbi leen shahada dañ def maanaam shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi maanaam ñoom shuhud lañ am mooy amug yàlla gi dañ ko wéranteeru dañ ko gis goo xam ni moo gën a leer gisu bët gisu xol lañ ko gis daray maanaam jégul daray bokkaale kon Imam Ghazali foofu la jaar gis nga Ibnu Ata'illah Sikandari moom it dara critiqué sëriñam boobu Abul Abbasil Mursi di ko wax lu ne wax boobu fekk rek la jàngoon waaye benn bés mu ne naa dem ci jotaayam xool ba xam sa waa ji lu muy wax nee na bi mu ca demee li ma dégg muy wax mënuma ko génn ci lislaam lenn lu ma ci mën a dindi wenn xarf amul moo tax ca suba sa mu ne naa dellusiwaat ginnaaw ba ci la jaaree ba mujj jébbalu ci moom Ibnu Ata'illah Sikandari moo def borom Hikam Ataaya ñooñu nag mën nañ leen jàppe ay mujaddiduna ci biir tasawuf man Imam al-Ghazali ba ci Ibnu Ata'illah Sikandari ndax gis nga ay xikamam yi bokk na ci li
gën a lu mutasawwif yi gën a fonk ñëpp ci dellu Sëñ Tuubaa gis nga ci Masaalik dana ko wax ne fii matnil xikam noonu ma ko waxee imaam Xasaali imaam Ibn Atala Sikandari imaam Xasaali gis nga Sëñ Tuubaa noonu la ko fokkee wax ne wa qaala cheikhuna al mujaddidul Xasaali noonu lay wax Abul Hasan al Saazali kenn ci borom tarixa yi moo jiite tarixam Saazali gis nga moom it noonu la ko sëñ fonke ci ñooñu lañ bokk ñu yeesal lu bare bari defaraat ci wàllu tasawuf Cheikh Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane itam noonu Cheikh Abdul Qadir Jilani moom moo leen jiitoon moom it noonu kon tasawuf it li ci yàqu lépp am nañu ko ñëw defaraat ko Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu ñëwee lislaam jëpp la doon yeesalaat ndax lépp la jàngalewaat bayiwul dara dinaay wax itam ne danoo tànnal li ëpp solo ci maanaam dafa feex ba yar murid yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci li ëpp solo li nga xam ne moo gën a gaaw ci mbiri ci yàlla bëgg mu yar na ci dama lay jox benn misaal bu kii ndax moom bi ñëwee xam nga Sëñ Tuubaa da wax muridullahi la wax idil maanaam muridullahi mooy ki nga xam ne yàlla rekk lay dàkk suñu borom daa wax yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu na nga tënk sa bopp ci biir gaa ñi nga xam ne da nga am waxtu ne ñi ngi tudd yàlla di ko ñaan subaak ngoon nekk ci rek ci yàlla ndax ñoom it dañoo bëgg yàlla dañoo bëgg dem fa yàlla moo tax nee na da wax yonente bi ne ko ñooñu nag duggal ci seen biir tënkal sa bopp ci seen biir wax ju rëy ngi noonu joo am ay secret wax na ko feneen ne ko wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajhahu gaa ñooñu nag nga xam ne ñoom la ñuy wax ahlu sufa loolu lépp dina ci ñëw insha allah ci yeneen émission ñooñu noonu nag seen melo woo leen yàlla jox mu yuriduna wajhahu noonu la sëñ bi tuddee mboolem ñi ko topp muy muriduna wajhallahi aywa dalika xayrun lilladina yuriduna wajhallahi wa ulaika hum muflihun kon murid mooy ki nga xam ne yàlla rek moo ko ñor mu tegal lu ci itam saadiq ji lu ci am solo la te lu jafe la itam mooy murid saadiq maanaam ki bëgg a dem nii bëgg a ànd ak sëñ bi faw mu baat yi mu xam ko xam li mu làmb ngir mu jéem a fexe ba melo yi nga xam ne moom la baat yi laaj mu jéem caa dox saadiq ji dafa am solo ndax fi ne boo seetloo yàlla li muy wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin na ngeen ragal yàlla dégg nga am te gëm ko bu wér a wér njëkk loolu teg ci di dox ci yoonu njub ragal yàlla waaye wa kunu maa saadiqin ngeen teg ci nag dem fekki saadiquun yi ngeen ànd ak ñoom wax jooju def si am lu ci am solo mooy ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko daata denc xam nga Seydina Omar daa yëg ne ansaar yi ña ngay daje ca saqifatu bani saaida ngir bëgg a fal ku wuutu yonente bi ku bokk ci ñoom ansaar yi Seydina Omar ba mu déggee loolu rek woo Seydina Abubakar ne ko nan dem ci gaay yi balaa dara xew ndax buñ ko seetaanee loolu mën a indi lu kenn xamut loolu jotaay bu gudd la xëy na des na ci ñëw bañ ñee wax ju bari moo fa xew waaye Seydina Abubakar la mu leen convaincre mooy da leen wax ne yéen ansaar yi wax dëgg yàlla mënu leen a wuutu yonente bi yéen mën ngeen bokk ci misaal ministre yi waaye président mu mun leen koo doon président bi ki koy doon wala kii wuutu yonente bi xalifa bi faaw ci muhaajiroon yi lay bokk ne leen loolu tegtal bi mooy yàlla dafa wax ne alquran da leen wax ne dafa wax ne maanaam yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin ànd leen ak saadiqin yi topp ci seen ginnaaw te gis ngeen ba muy wax ci yéen ba muy wax ci muhaajiroon ya ci suratul xasri lil fuqaraa il muhaajirina fa mu ko daan de mooy ulaayika humu saadiquun kon muhaajiroon yi ñooy saadiquun yi moo ñu jógoon màkk te nee na leen itam koonoo maa saadiqina kaay dee leen topp ci ginnaaw ñi ànd saadiquun yooyu ginnaaw na yàlla moo digle ngeen topp ci ñi saadiquun yi te waa muhaajiroon yi yàlla nee na ñoom rek ñooy saadiquun yi kon ci yéen ci suñ ginnaaw ngeen war a topp kii wuutu yonte bi dugg bokk ci ñun Quraysh yéen nag jël ci yéen ministre ak maanaam jaraaf yi ñu daal di ànd ci loola foofu wax ju rëy ngi noonu mooy saadiquun yi moo tax ñoo war a wuutu yonte bi alayhi salaatu wa salaam saadiquun yi ku ci gën a jege li ñuy wax siddiq xam nga dafa am yoo xam ne bokkuñu saadiq
ak sidq ak siddiq mooy koo xam ni léppam dafa dëggu maanaam ay waxam ay jëfam ay axwaalam ay meloom mooy li muy feeñal ni sax xam nga lu mel ne dëddoog waaye fa yëpp des na ko feeñal te nekkul ci yow dëgg-dëgg yooyu saadiq nag siddiq mooy saadiq ay étape la étape ba ci gën a kawe rek mooy siddiq maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihina doog a ñëw yaa ngi dégg kon siddiq ñoo topp moo topp ci siddiq ya moo topp ci darajat nubuwa siddiq yooyu nag boo seetloo ñoom la boo seetloo yoon ni ma ko waxee léegi ña jógoon màkk waa muhaajir ñooy saadiqoon yi kon ka ca gën a féete kaw ci wàllu sidq muy siddiq ya muy Abu Bakr ni siddiq kon moo war a wutu yonent bi ci déggin boo seetloo loolu kon siddiq bi mooy ka gën a kawe ci saadiqoon rek moo wutu yonent bi te kooku mooy siddiq bu mag boobu ñuy wax Abu Bakr ni siddiq foofu dañ ciy dégg ne kon saadiq toujours ku ci dugg rek yaa ngi dugg ci ndonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu sa daraja gën a kawe ci siddiq ya nga gën a jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci donn ko kon boo seetloo yi Sëñ Tuubaa ñii nga xam ne ñoom la àndal foofu la leen fàkkal mooy ndonal lu kawe ndonal la gën a mag ci ndonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax ñoo ay murit la ñuy war a doon di ay saadiq te duñ ca yem dañuy àgg ci ak siddiq itam loolu kon laa bëggoon a leeral foofu ci lu gàtt kon loolu mooy njëlbeen yoon wi mooy ne Serigne Touba bi mu ñëwee leeral nanu yoonu wi nga xam ne moom la yàlla bëgg ko fa jaar te ku fa jaar it da nga dem fa yàlla subhanahu wa taala mu teral la teraanga yu kawe yoo xam ne yenn yi dana feeñ ci àdduna yenn yi boo demee ca moom nag lay gën a feeñ ci yow waaye nag wala nu jàll na wax ne suñu jamono ji ku ne seetlu na ne am na ak soppiku bu bari gu dugg ci suñu biir képp koo xam ne yaa ngi seetlu da nga gis ne nun wax dëgg yàlla ay murit lañ waaye murit yi sëñ bi doon wax ak ya mag ñi àndoon ak moom doon dund lu ci bari sori nan ko loolu lañ bëgg a def insha allah émission bi ci topp leeral yu baree bari yoo xam ni sëñ bi nam ko doon waxee ak nun niñ ko déggee tey wuute na yoon wi xam ngeen ne fi mu ne nii tey jii kenn ku ne seetlu na lu baree bari yu ci tabbi am po ñu bari ñu ngi ko def ak taalibe te bokk ci sëñ bi Mustafalu am na ñoo xam ne dañuy jël rek lenn ci sëñ bi jàpp ne loolu rek moo di murit te ca des duñ ko ci boole loolu lépp nag insha allah émission bi ci topp ci lañ war a waxtaane wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala hayatan wala nushra wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki taaliba yi ni déglu yëpp ak dinu seetaan noo ngi leen di nuyu di leen siyaara nu amaan mbégte ci dellusiwaat ci seen jataay bu am solo bii di sunub jataay ñun ñëpp muy yoon wi nu fas yéen cee ànd ak yéen tey leeral ni yoon wi ba tey rek ginnaaw émission bi mooy ñetteelu jataay bi duñ dañ di leeral ni mooy yoonu yàlla wi nga xam ne yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom la lal tegtal ko mboolem ñi bëgg a agsi fa moom nam leen ko tegtale mooy dafa wut ay gaay yu koy jàngale ay gaay yu boppam yoo xam ni ay soppeem lañ mu tànnal leen boppam waajal leen seen yitte ci kaw suuf di jàngale yoon woowu xam ngeen ne war na noo njëkk a xam ne yàlla dafa bëgg doomu aadama loolu lu am solo la ci yoon wi mooy nit ki faw mu yëg ne yàlla da ko bëgg yàlla subhanahu wa taala fi mu tàmbalee noonu mooy malayka yépp la dajale bi doomu aadama yi doog a gane
bi mu feeñee rek bi mu defaree doomu aadama ba mu feeñ daa dajale malayka yi yëpp ni leen kaay leen sujjootal ko mooy kaay leen jox ko cër wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblis mooy malayka yi yëpp xam nga malayka yi yonente bi wax na ne al baytul maamur nga xam ne mooy kaaba gi ci suuf fa kaw kaaba gi ni mu amee ci suuf nit ñi di ko wër noonu la amee kaaba wala néeg bu ñuy tudde al baytul maamur malayka yi di ko wër yonente bi nee na bis bu ne juróom-ñaar fukki junni malayka dinañ ko wër te ku dugg doo génnaat malayka yi ñoo ëpp fuuf nit ñi kenn xamul nuñ toll malayka yi yëpp nag te ñoom laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaroon li yàlla bëgg rekk ci lañ ne mosuñoo mooy yàlla dara mun leen a fab bi seen xel mépp ak seen lépp ñu ngi ko def ci yàlla ci ndigal yàlla laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaroon malayka yooyu nag leen yàlla fañ ne ci ak sell ak dayob roxaaniya yàlla wax leen ngeen ñëw sujjootal mi def mu yees mi di doomu aadama lu rëy ngi doon yàlla yemut ak loolu ka bañoon a sujjoot muy iblis xam ngeen ne yàlla suñu borom da ko dàq ci yërmandeem maanaam sujjootal mu lànk naan ko man danga ma bind ci sawara te sawara moo gën a moo gën a leer ban ak suuf yàlla dàq ko génnal ci sama yërmande dégg nga yàlla nag ci mbaaxam gis nga iblis da ko ñaan ne ko dama bëgg nga bàyyi ma fi ba keroog àdduna tukki nga doog ma def li may def mu ne ko ba tey loolu may naa la ko iblis ne itam diiru ma fi ne seti waa ji nga xam ne moo tax yàlla génne ma du ma leen bàyyi noonu sama yitte mooy fabbi leen ñoom ñëpp fexe ba duñ delluwaat ci yàlla moo tax iblis bari na ci kaw suuf fi ne lu ñu looy gis ci média yi ak réew yu mag yu ñuy def te iblis moo nekk ci ginnaaw loolu lépp yitte mooy fabbi nit ñi xeeti xalaat yu yees ak yoo xam ne day sikk sàkkaloo nit ñi yëpp iblis moo leen di manipuler moo xeexam la te duñ ko yëg ñoom doomu aadama da leen di utiliser ci xeex nit ñi ci yàq ak fab bi nit ñi ba nit ñi dootuñu gëmate yàlla kon loolu firnde la ci ne yàlla danoo bëgg am na beneen firnde mooy yàlla bi mu bindee doomu aadama dafa wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi maanaam sama ruux laa jël def ko ci biir doomu aadama nafaxa ruuxaaniya bokkut ak dara monde matériel bi ñu ne maanaam doomu aadama dafa am li nekk ci sa biir nii ba tax ngay gis di dégg di am xel di am xol loolu mooy ruux googu nga xam ne moo bàyyi ko fa yàlla ñëw nekk ci sa biir jëmm ji ruux googu nag bokkul ci monde matériel bi nii mala yi nga gis yoruñu googu ruux dara lu ko am fii ci kaw suuf amut doomu aadama kese moo ko am te ruux googu fi mu ne lu sell la nekkoon ci pays yi gën a sell ñu indi ko nag fii bi ñu ko indee fii nag mu tëju xamatul dara monde matériel bi surtout sa jëmm ji nga xam ne moom li yitteem mooy lekk ak naan ak sëy ak yu demee noonu yooyu mooy neex ci moom waaye moom ruux gi li neex ci moom bokkut ak yooyu fi ne la neex ci moom mooy yàlla ak lu ko jege moo tax fi ne nitu yàlla yi su ñun ñëpp dañ koy am nitu yàlla boo demee fi moom siyaar ko da nga yëg bànneex Sëñ Tuubaa bu ñu lay wax ci ay histoire am nag da nga yëg bànneex ndax nit la ko jege yàlla ay Makka ak Madina Tuuba dëkk yu sell yooyu boo fa demee da nga yëg bànneex boo xam ni doo xam loolu ko kii léeg-léeg booy jaamu yàlla nii di wala ngay jàng xasida da nga yëg ci sa xol bànneex boo xam ni kenn mënu ko misaal moo raw bànneex yi ci kaw adduna sépp loolu nag nafxa ruuxaaniya mooy ruux ak suñu borom googu nga xam ne moo jóge fa yàlla ñu dugal ko sa biir jëmm ji moo ko war loolu it may na la leneen mooy am na yoo xam ne nit ki da ko wuutaleeg yàlla muy melo yi jëmm ji du mel ne nekk ci bërëb temps tënk la ak lekk ak naan ak sàggante ak nelaw ak yu demee noonu yooyu jëmm jee ko soxla waaye ruux gi fi ne lu mel ni nga xam ne mooy dégg di gis yaa ngi dégg di am xel moo xam ne da koy jural mu am xam-xam yooyu ay melo la yoo xam ni di su wax ni melo yàlla la ndax yàlla dara lu bokk ak ay meloom bokkut waaye yooyu fi ne gis nga samiun basir lay wax ci kaw ci alxuraan laysa kamithlihi shay waaye huwa sami al basir maanaam loolu foofu la doomu aadama wuuteeg mboolem mbindeef fi gis yëpp yooyu xeeti toq lay doon yoo xam ni ci melo yàlla yooyu la jóge subhanahu wa taala moo tax doomu aadama am xam-xam ni doomu aadama gis nga xam-xam ak xel la jëfandikoo ba not
mboolem li nekk ci kaw suuf loolu tegtal la ci ne yàlla dañoo bëgg sëñ bi loolu ruux kooku defalu ko keneen xam nga yëmul ci loolu yàlla mboolem li nekk ci kaw suuf dañu ko tàggatal nga mën koo jëfandikoo nu mu la neexee yaa ko tax a jóg dafa wax ci alxuraan ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi jamian minhu alam tara anna allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina maanaam yéen li fi kaw suuf lépp ak asamaan yi yépp tàggatal naa leen ko mooy yéen lay xaar may naa leen xelu mën ko jëfandikoo lépp mën ngeen ko jëfandikoo nu mu leen neexee yéen a ko moom gis nga da ko loolu détaillé na ko ba tàyyi ci alquran wax ne allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum meññi di ci kaw suuf yépp dama ko def ngir yéen ngeen di ko jëfandikoo di ko xewloo wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi kaw ndox mi ma defar leen ba ngeen mën a defal gaal di ci doxantu ci biir ndox mi biir suuf si géej gi nu mu leen neexee ma tàggatal leen géej gi ngeen koy jëfandikoo di ko jàngat di dugg ci xóot-xóot yi ci loo xam ne keneen mënu ko wa saxara lakumu samsa wal qamara daa'ibayni jant bi noonu lay liggéeyal leeruk jant bi bu amutoon duñ mën a dund fii ci kaw suuf waaye mu def na ko gàncax gi di ci ñor nu ci niitoo ak di ci jariñu xeeti njariñ yoo xam ne noonu sax xamuñu yëpp yi ci nekk ci xewal weer wi noonu wa saxara lakumu layla wan nahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha li ngeen bëgg lépp ma jox leen ko loolu day wane bëgg suñu borom bëgg yëmul ci loolu wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan mooy dama leen a teral teg leen ci kaw mboolem mbindeef yu bari yoo xam ne maa leen sàkk gis nga xeeti xar yeeg bëy yeeg yëpp noonu dañ leen di jëfandikoo nu mu leen neex te noo bokk borom di ay mbindeef ni ñoom nag yi nga xam ne ñoo la ëpp doole ak giléem yi nga ma leen di jëfandikoo di war di dem di leen baye di leen def lu leen neex nga def ko yow mënoo dugg ci biir géej gi waaye yàlla defal na la xelum defar loo xam ne nga ciy dugg ci ba ci xóot-xóoti géej gi di doxantu mënoo naaw ne picc waaye defal na la xelum nga mën a defar looy naaw di ci doxantu réew mu ne simil ak saara nga dem ci morom yi bëgg gunu suñu borom bëgg moo tax mu jàpp na la ñu loolu lépp foofu maa ngi ci guddal sax waaye mas na ko misaal ci suñu borom yoon tamit wax na sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki bis bu demee ba yëg ne fi mu ne war naa dellu ci borom maanaam mu def ay mooy yàlla yu bari boo bëgg a tuub saa yu toogee ba suñu borom jéggal ma nee na foofu suñu borom mooy gën a bëgg waa ji nga xam ne dafa yoral ay lekkam ak naanam def ko ci ak gileem ca digg manding ma nga xam ne moom ma ngi ci digg àll ba wàcc di faj aajo rek far gileem gi dem ak lekk yaak naan yaak lépp mu doxa wër ba ne daal gileem gi xam naa du ma gis booy boobu ma faatu ndax fi ne xaw ma benn dëkk jégu fi naa faatu daal ne naa tëdd fii ci garab gi faatu bi mu tëddee nag di xaar dee ne xenet yem ci gileem gi lekk gaak naan nga yëpp nekk ci mu bëgg a bëgg ba ne yàlla yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant mbégte moom mu bëgg nee na yàlla laa koy gën a bëgg saa yoo toogee fi kanam ne ko jégal ma rek def say tojang ba ñëw ne ko jégal ma moo tax yonte bi ne yàlla suñu borom di wax ne ana inda dhanni abdi bi wa ana maahu ida dakarani foo may fàttaliku rek xamal ne maa ngi ànd yow fa in dakarani fi nafsi dakartuhu fi nafsi soo toogee yow kese di ma fàttaliku ma di la fàttaliku ci sama jëmm ju sell ji wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum soo toogee ci biir mbooloo di ma fàttalikoo ko tudd ak di ma waxtaane dinaa la tudd fi biir mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi nga nekkal wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan boo doxee wut si ma lu toll nii maanaam ay 10 centimètres dana dox mètre wut si la man yàlla wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baaxan boo doxee mètre wut si ma dinaa dox kilomètre ci misaal rek wut si la wa in ataani yamshi ataytuhu harwala maanaam boo dee dox di mu wut si man damay daw gàttandu si la maanaam foofu da ngay yëg ne yàlla maanaam bëgg gim lu bëgg sax dafa ëpp law balagat dunubuka anaana sama thumma ataytani walam tushrik bi shay'an ghafartu laka wala ubali
say bàkkaar bu toloon ne lii dale fii ba ci kaw asamaan sa maanaam nga def ko ci bàkkaar ci fépp suuf ak lépp nga def ko ba mu toll ci asamaan sa suuf sépp nga def ko ci bàkkaar nee na boo ñëwee fi man boo ñëwee rek ne ma jéggal ma te boole woo maag dara ma dal lay jéggal lépp mel ne mosoo ko def kon yàlla dafa noo bëgg moo tax mu jël ay gaayam ñi mu gën a fonk sase leen ñuy gindi nit ñi ak leen jubbante ak leen di delloo fa yàlla yonente bu ma sa ñëw ci loolu la ne sëriñ su baax si itam ku fi ñëw di yeesal islam ci loolu la ne Cheikhul Bamba radiyallahu anhu nag leeral naa léegi ne moom it ci yoon woowu la ci foo woowu yoon la nekkoon loolu moo doon ab toolam ci doon xëy ci doon kon dafa wax nasa alil islaama inda xurbati la dal jazairi mu niiru turbati yàlla da ko jox lislaam ci yaa ngi dégg sant ko itam mu yeesal ko diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu tawxida wal furaa maa tasawufi mooy lépp lislaam doon yeesal leeral naa ci lu bare bare ci jataay bi weesu waaye tey ma leeral ci fin ci toll nun tey jii loolu la bëgg a leeral doog a dugg nag ci njàngaleem sëñ boobu indi ci itam ci anam gépp ak lu ci na ko sëñ bu waxee dëppale ko itam ak jamono bu soobee yàlla ndax masalan bu dee ci wàllu ngëm ci misaal rek jamono ji ku ci wax war nga bàyyi xel ñi wedd yàlla dafa bari ñi nga xam ne am yàlla gi duggut ci seen bopp jëpp ñu ne yàlla am na loolu moom bari lu ñuy dund te loolu dégg nga am moo nekk ci seen bopp yooyu yëpp nag kuy wax ci sëñ bi jamono ji faw nga bàyyiwaale xel fi jamono toll yooyu yëpp dañ ko bàyyi xel bu soobee yàlla dañuy dugg ci rek ni Sëriñ Tuuba Cheikh Abdourahman mu baax mi radiyallahu anhu wa ardaahu sunu sëriñ bi nga xam ne moo nu jàngal dafa wax ci genn xasidaam ne kam man yuraddidu bamba wala yuharriku saakinan fi nahjihil marsumi moo ne ñiy wax bamba dañoo bari bamba te li bamba rëdd doo ci jéem dara lim digle doo ci def dara lim aaya doo ci moytu tus loolu moo bari sëñ bi nag wax ne man kaana xaqan xubbuhu li xadimina fal yaslukan li sabilihil mawsumi sag bëgg sëñ Tuubaa bala moo wér dangaa jaar ci yoon wi sëñ Tuubaa rëdd bëgg ko maanaam awlaa falam yëkku saadiqan boo deful loolu mënu tudd murid saadiq mooy dëgguwoo ci sag bëgg sax dëgguwul fii maddaa awlaa falam yëkku saadiqan fii maddaa min xubbihil mawhumi wal mazauni balaa sag murid a wér da nga ne cocc ci yoon wi sëñ Tuubaa bëgg ko fa jaar boo ko defut mënoo tudd murid mënoo doon saadiq da ngay nax sa bopp rek nag ndax sëñ Tuubaa am léppam leer na ci misaal rek tey suñ jamono ji boo seetloo ki ñu tudde sëriñ ak amub sëriñ masalan wutub sëriñ rek wutub sëriñ kenn ku ne ci nun man nga jébbalu nga fenn waaye boo seetloo nun taalibe yi nit ñi tànneeb sëriñ lu xormu la am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne sëriñ moom mooy ki ëppale ay taalibe kooku la ñuy seet fa mbooloo ma gën a bari coow la gën faa bari nu mu dajalee mbooloo mi moom sa yoon du ci ne ndax moom sëñ ba aw meloom sa yoon du ci ne mooy mbooloo mi ne bari rek moo tax ma jëblu ci sëñ bi am ñoo xam ne dañuy seet ne kii yor na situation adduna bu baax mu yor na ay kër yu rafet yor oto yu rafet nga xemmeem ko ci loolu jëblu ci moom noonu la ñuy tànne ab sëriñ am na ñoo xam noonu la ñuy tànne am ñoo xam ni moom fu ñu mën a dabe seen bànneex bi dañuy wër am sëriñ soo xam ne moom ayaluñ dara araamaluñ dara boo ñëwee moom loola neex rek nga nekk ca ñoom it luñ mën ci dab sa bànneex ñu ngi koy def ñoom sëriñ sax bu ko dee am na ñoo xam ne ñooñu la ñuy wër nga xam ne noonu la ñuy tànn sëriñ mooy fu ñu gën a mën a dundee seen bakkan rek mi ngoog loolu jur nag ay jikko yu doy waar ci da ngay gis fi ne li ñuy wax xeetu yëngal loolu am na nit koo xam ne li yitte mooy am ay taalibe damaa gis sëñ Mbay Jaxate da cee wax ju am solo dafa wax ne ku jug ngir wutu nit asal bokkul ak ka jug ngir di daw nit li le buute la di am lu as ndiine ngir bëggu nit akuk jur li leeg mooy la ak sànku la royal yow gaa ña daa nëbbu diine ku yiw te bul feeñu ngir bëgg kenn topp la gaa ña dëgg-dëgg daw ñu bëgg kenn topp la wax ne sax li ngay sange say kem du wërsëg wu yaa
du mbooloo du ab juddu lii far ko xam ci ab yar akuk dëddu ak jëf ju yiw la nit daa rawantee ka sangay kemam lu dul yàlla yàllaa ko gën dëgg yow wutal yàlla moo gën di wut ay mayam mooy nit ñee xeet yeeg wërsëg yi nga am ci àdduna da ca teg sax ne karaamaake xar baax ak ki xam-xam ak alal dog nañu nit ñu fonkoon a dem am ñoo xam ne seen yitte mooy ay kar baax maanaam sëñ bi ñu tànn di ko jëblu ci moom mooy sëñ boo xam ne day defi xar baax moo xamu fu mu ko jaare nag moom mën na ko jaare ci leeru yàlla waaye mën na ko jaare ci leeru lënd mu seytaan itam waaye loolu sa yoon ne ko ci nay def xar baax rek ñu naan lii moo ko def dogg na fii wax na fii nangam Sëñ Bay Jaxate wax ne karaama ki xar baax ak ki xam-xam ak alal dog nañu nit yooyu yëpp dañuy dog aw nit ñu fonkoon a dem ña daa naaw a koy dox di wax looy garab ku ciy seeru boppam mbiram farfayam di dox cim ndox ak jàpp suuf si taxañ ak ay sel bu aw nit du may nit ngërëm li lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal di jéggal ku lay moy te far ko yërëm balaa yàlla mee dénk jaamam ba lëf dafay génne dunya bu wér cib xolam bit yu am solo yi Sëñ Bay Jaxate wax kon loolu lépp am na tey ji nga gis ñoo xam ne itam sëriñ bi ñuy jëblu fi ne tey mooy koo xam ni dafa mën a lijjanti ci nguur gi nga xam ne boo demee police mu mën la faa génne wala mu lijjanti la ba dox sa digganteeg takk der yi loolu am na ñoo xam ne loolu lañ jàppe sëriñ nit ñi sax gis nga dañuy wax tey naan sëñ bu la mënalul fii dara ci àdduna ci sa diggante nguur geeg problème yi nga def ci tribunal la yooyu du la mënal fee dara noonu lañ koy natte kon yooyu yëpp da ngay gis ne kon wàllu ak wutub sëriñ du ma wax ci ay sëriñ si boo su ma yéen wax seen mbir waaye damay wax rek wutub sëriñ ni ñu ko daa defee foofu lay tàmbalee loola fi mu ne tey nii lañ ko déggee noonu xeet yi nii waaye nag Sëñ Tuubaa ndax loolu la digle ci wutub sëriñ am na anam gum ci digle daa wax ne moom Sëñ Tuubaa wax tabirir rijaala qabla soxba wala tusaaxib humuran aw daa raxba wala takun multafitan li kulli man raaytahu yushbihu shaykhan fi zaman fa laysa kullu ma tara mudawwaran kaakan wa laysa kullu daw in qamara kalla wa laysa kullu ma in salsabil wa laysa shahrun mithla saabin ya nabin Sëñ Tuubaa daa wax ne boo bëggee wutub sëriñ da ngay nattu gaa ñi ngay sëriñ si ñi nga bëgg a jëbbul boo leen xamee ne diw ak diw laa tànn da nga leen di nattu ñoom ni nga leen nattoo mooy da ngay xool fu ñu toll ci àdduna maanaam walaatu saaxib humuran aw daa raxba bul ànd ak dégg nga am ab dof bul ànd ak koo xam ne yittee mooy àdduna xemeem te bi àdduna rek moo fees xolam li ko waral mooy si mi wax ne ndax fi ne bul jàpp ne lépp lu képp kuy nuru ab sëriñ rek ab sëriñ la wala takun multafitan li kulli man raaytahu yusbihu shaykhan fa laysa kullu ma tara mudawwaran kaakan du loo gis mu kuttumbalu rek fi ne aw miskit la mën nga ko jël mu diw doj du ceegee ndox moo gis rek ndox mu neex la muñ mën a naan mën nga jël ndox mu wex xat am posen masalan wala tu saaxib in aradta suxba la shafahin wa aw xasadin aw raxba maanaam koo xam ni xel ma daa dese wala koo xam ne jàngoroy xol la am mooy kii keñaan ak bëgg adduna yi ni demee yooyu yëpp nee na bul ci ànd ak kenn wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid koo ci gisit yitteem di gën a nekk ca kaw nit ñi mooy bëgg a féete kaw ñëpp mooy amug rëy ci gàttal rek koo gis mu ànd ak moom it mu mel noonu bul jéblu ci moom fa daahu yaa murid nekk fa ñukk wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid ayo da ca tegoon ne isbaana jahran annama suyuuxu hada zamani julluhum fuxooxu jamono jiinu ne li ci ëpp ci sëriñ si ay fiir lañ yoo xam ne adduna lañuy dakk la ñuy wut te loolu am na ñoo xam ne masalan sama classe gi Sëñ Tuubaa ñorul leen seen bopp leen ñor Sëñ Tuubaa danañ ko wax duñ donc ci wax dara di atan cee fa xeex waaye dañoo xam ne Sëñ Tuubaa mooy seen source wërsëg lu gën nit ñi gën a fonk Sëñ Tuubaa seen affaire gën a baax lu nit ñi gën a bëgg Sëñ Tuubaa seen affaire gën a baax ndax dañ leen di fonk di leen jox addi di leen jox teraanga ñuy dund ci sëñ bi ñooñu commerce ci lañ amee di gën Sëñ Tuubaa mooy commerce bi gën a dox ci jamono moo tax du jegee ni maanaam moo tax ay fiir li sëñ bi wax ne fiir xëy na jamonoom la ko woon waaye jamono ji la gën a bari loolu teg na ci yu bari bari wax na ne wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riasatin bila tasadduri bokk nañ ci melo yu sëriñ soosi mooy nee na seen yitte mooy nekk ci kanam jiite nit ñi te loolu sax duñ ci am benn complexe dara du leen ci naqar dañ koy def ci anam koo xam ne ci njëmmeerlu
walam yu mayis bayna fardin wa sunan te duñ xàmmee farata ak sunna mooy jànguñu dara xamuñu dara te sëriñ mën naa sax man jàpp naa sax sëriñ bi maanaam bu jàngut xam-xamu diine war naa mën a am xam-xamu baatin li sëriñ boobu wax ci waykat bi waaye ji sibul waraa li moo jiwul fital mooy du yem ci loolu day xëcc nit ñi jëmal leen ci ay fitna waxtu wu ne mu nga nekk ci yëngatu ak kër yoo xam ne lépp coono bu adduna kese la te dara njariñ yàlla lu jëm ci yàlla amu ci Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne wal taxdaru soxbata kulli faasiqi képp koo xam ne itam ab saay-saay la nga xam ne day jëf ndax ci lislaam am na yoo xam ne ku koy def dañuy tudde faasiq mooy kuy def yenn mooy yàlla yi donte xam nga ne li yàlla bëgg ko sax waaye nga def ko pare sax ca di ko def loolu dañ lay jàppe faasiq izaka bil muridi xayru laiqi ab murid li yëlul ci moom mu ànd ak saay-saay kon sëñ bi leeral nañu boo demee ba war a tànn ab sëriñ fan nga war a tàmbalee yaa ngi dégg foofu la ñuy yemale waxtaan wi tey jii bu soobee yàlla bi ci topp danañ leeral sëñ bi nga xam ne moom lañ war a jébbalu melo ya ci sëñ ba wax bu soobee yàlla ak itam kañ nga ko war a topp ak fan la wax la sëñ bi wax ne buñ ci àggee da nga ko war a dégg nga am ne ko fa ñu ko dem seeti keneen lépp suñ sëñ Tuubaa wax na ci wax na itam xeeti sëriñ si ñi nga xam ne jàngale kese mooy seen mbir ak ñi nga xam ne maanaam dañ ci boole di yar ak neeneen ak neeneen kon ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jégalu bu baax a baax bu fekkee njuumte am na ci in uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñuy déglu yëpp ñoo ngi leen di ziyaara di am mbégte ci àndaat ak yéen ci seen jataayu bi nga xam ne moom la ñu tudde yoon wi muy jataay boo xam ni dañ ci fàttalante yoon wi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyee te muy wenn yoon wi nga xam ne moo fi mas a nekk waxtu wu ne nit ñi yàlla tëralal leen ko ñu ci jaare di delluwaat ca seen borom subhanahu wa taala noo ngi woon ci toll ci wax ne ki nga xam ne day tànn ab sëriñ Tuubaa leeral nanu nan la ñuy tànne ab sëriñ ak yan qualité moom ngay war a seet ak lan nga war a xool ca ka ngay tànn doog a jëblu ci moom lu aju ci wàllu jëmmi jëblu nag loolu moom dañ koy bàyyi ba àgg ca boñu tasawuf ba waxtaane ko foofu fii moom dañuy tàmbali rek insha allahu ci jëmmi yi nga war a seet ci sëriñ bi ba war a ànd ak moom sëriñ bi itam ci loolu yëmul ci loolu leeral nanu neen wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaa'i diini dil kamaali man laa yura minhum siwal jamaali dafa war wajabat mooy dafa war ci ki nga xam ne moo di taalibe bi mu topp koo xam ni day xeeñtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wajabat taatu man yaqfu rasul wax na feneen itam ne fasluka ala yaday murabbin naasixi yaqulu lil ilahi bin nawaasixi wax na ne na nga seet murabbin koo xam ni maanaam sëriñ boo xam ni day mën a tërbiya ba pare amuk laabiir nga xam du la desal dara xam ngeen ne sëriñ ay xeet lañ am na ñoo xam ni boo nekkee ñoom lu ñu la war a wax dañ la ko wax am na ñoo xam ni seen kersa du leen may ñuy wax ak yow yenn yi am na ñoo xam nag dañoo fasut yéene digal la benn yoon moom lenn yooyu nag dafa ma te xam ne suñu wax ne murabbin naasixin yaquulu lil ilahi bin nawaasixi wax na itam ne waman li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba loolu mooy xam-xamu sharia bi ki sëriñ bi ëpp bi nga xam ne moo gën a maanaam moo ëpp solo ci sëriñ si ci waxin rek mooy ki boole ñaari xam-xamu sharia ak xaqiqa
moo ni fiqhin wa tasawufin jamaa wala tasawuf ak sharia mooy sharia mooy luwaay yi nga xam ne moom la yàlla tëral xaqiqa nag ci gàttal mooy jëmmi yàlla ji subhanahu wa taala maanaam sa digg ak moom ak nooy fexe ba mu ratax ak la lay booleeg moom ak la lay tàqaleeg moom yooyu lay jàngale ak sàmm teggin ak dox ci lépp ak sellal dinaa koy misaal ci mi ngi mel ne bu dee ci réew mi mas na ko misaal ci xam nga président bi day def ay loi yoo xam ne ci dañuy atte waa réew mépp loi yooyu nag day am ñu koy xam na ngay def ba yoon du dal sa kaw ak yoon bu dalee sa kaw lan la war a teg ak lan ngay war a def ngir yoon dal sa kaw ak xeeti daan yi nan la demee yooyu xam nga am na ñu ko xam avocat yeeg ak magistrat yeeg ak tribunaux yi loolu mooy seen yëngatu am koo xam ne nag moom loi yooyu xëy na xam na ko benn waaye nag dafa am digganteem ak président bi nga xam ne moo jiite réew mi dafa am lu fa dox mooy day xaritam moo xam nan ngay def ba mën a dem ci moom ak lan la bëgg moom président bi ak lan mooy li nga xam ne boo ko defee mu neex ko ak lan mooy rataxal sa diggante ak moom ñaar yoo xam nga bokkuñu xam luwaay mooy al ilmu bi ahkaamillaahi ak ilmu billaahi suñu borom gis nga ci alxuraan di wax ne dafa wax yonte bi ne ko ida saalaka ibadi anni wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani mooy sama jaam ñi buñ la dee laaj ne leen maa ngoogu ci seen wet ku ma ci woo mu wuy la loolu mooy ñaan yi ngay ñaan say soxlay bopp waaye boo dee nag bu bëgg nag sa diggante ak bopp sa borom la tax loolu man dafa wax ne ko arrahmanu fas al bihi xabiran da ngay seet xabir nga laaj ma ko moom moo lay tegtal li ma bëgg ak li nga xam ne mooy tax sama digg ak yow jàkk kon dafa am xam-xam boobu nag mooy wala yunabbi'uka mislu xabir mooy am ki xam yàlla dëgg-dëgg xam li lay boole ak yàlla kooku loolu la ñuy xam-xamu tasawuf moom la ñuy xam-xamu baatin moom la ñuy xam-xamu xaqiqa sharia nag mooy luwaay yi ni nga xam ne mooy atte nit ñi booy jullee lan moo koy yàq marché bi booy jaay lan la ñu war a jaay la ñu war a jaay lan mooy li nga xam ne boo ko defee da nga am yoon dal sa kaw ak yu demee noonu suñ bi wax nag ku boole ñaari yoon ñaari luwaay xam luwaay yi nga xam ne moom mooy atte yi xam itam xaqiqa muy la lay booleeg sa borom xeeti ñaari xam-xam yooyu ku ko dajale kooku nee nag mooy ki gën a mat a topp ñaari yooyu nag moo daje ci nit yombut waaye bu mënta ñàkk sëriñ bi bu amut xam-xamu fiq itam na am xam-xamu xaqiqa ku ci amul ñaar yëpp nag waykat ba nee na woon kooku moom waaye nga sànni ko ca lëggi géej ga bu ko defee itam Sëriñ Tuubaa yëmut ci loolu leeral nañu sëriñ bi bu ngeen àndee ni ngeen di doxee wax na ne wa xaysuma amarakal murabbi famtasilil amra tasil li rabbi wa xaysuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa an ridan la taxfula su ngeen àndee nga tànn ko ba gis nii la ko sëñ bi waxee nga am ci loolu doy ci moom ci li sëñ bi wax lépp ma nga ca sëñ bi nee na lu mu la digal na nga ko def fu mu la digale rek lu mu la digal na nga ko def bul seet yow lim la digal lu mu doon ndax mën laa digal loo xam ne yow doo ko xam doo xam lan la ci jublu waaye defal rek defal lu mu la digal rek defal bul lijjanti yaa ngi rek loolu sëñ bi daana ko misaal ci lu am solo daa wax ne mooy li may nett lu bari bari te mi ngi ci xikma bi bu mag bi kii bokk majmuwa bu mag bi mi ngi ci itam sëñ bi silla téere bi sëñ aboo defar sëñ bi silla téeram bi ngi ci mooy sëñ bi dafa wax ne moom sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ardaahu ne ñëpp ay murit lañ waaye nag murit da ci am ñu jëblu si am ñu jot a ñëw ñu jot a ñëw nag buñ agsee rek dañuy mel ni ab liir moo dañuy judd maanaam boo jëbloo rek jàppal ne yow tey ab liir nga ne liir nag xam ngeen ne mënta lekk dara wala mu jëfandikoo genn lekk lu weesu li ko ndeyam di nàmpal muy soow mi muy nàmpa ci ndeyam loolu la wax te xam ngeen ne ab liir bu nàmput day faatu te jigéen nit du nàmpal ku mu gisut wax ci am solo mooy booy doog a jébbalu faw nga jege sab sëriñ moo gis muy loolu mooy indi tarbiya mooy faw nga dem nekk ak moom
ndax lam lay jox ak yoonam lay teg dong moo la mën a amal njariñ fi mu ne li xew ni xam nga sëriñ si boo ñëwee lu mu la mën a digal rek loolu da nga ko jàppee comprimé la boo xam ne mooy faj sa roox comprimé yooyu nag waroo def pharmacie boo jot wut fa benn yenn doom di ko naan boo boole doom yu bari nii da ngay mën ngaa faatu sax nag loolu mooy yoon yàlla ba tey boo def koo gis mu ne la man sama sëriñ lii la ma jox nga jël ko ci moom jëlaat keneen boole yu baree bari loolu yàq la gën a mën a defal fi ne ci defar la moo tax nit ki bu jëbaloo sëriñam boobu la muy njëkk a def mooy yem ci loxoom lam ko teg itam yoonam ko tegit mu bañ caa dolli lenn lu may ne da lu mu ci bëgg a dolli xanaa mu waxtaane ko moom ba am ci ndigal ndax sëñ bi daa wax ne itam laa tafalu shay'an bi ghayri izni maanaam li ci jëkk mooy bul def dara ci lu ndigal fal isnu shartun fi qabuli sha'ni tudd yàlla yi nga gis yëpp itam Sëñ Tuubaa wax na ne mi ngi ci majmaa bu mag bi wax na ne fi mu ne boo ko dee def ni te amul ci ndigal mën nga ci am yoolu tudd yàlla yi waaye secret yi nga xam ne moom la gaa yu baax yi amee ci seen digg seen borom ci xeet tudd yàlla yi ak wér awraad yi loolu doo ci jot mukk loolu ndigal li moo la ci jote loolu mooy kale bi nga xam ne ma ubbi yooyu moo tax suñu wax ne nit ki bu jëbaloo na xam ne day mel ne xale bu ndaw te xale lenn rek moo ko mën a jariñ mooy soow ndeyam soow moom itam xam nga ne bu ko nampu day faatu mooy bu soree ndeyam du ko mën a nampal te jigéen du nampal ko mu gisul mooy faw nga jege moom kon ab diir daal dajalaa teg itam ne moom sëñ bi ne ki nga xam ne yaayam dafa am soow mu bari kooku toujours day wuute ki nga xam ne yaayam amul soow nga xam ne amul soow nga ay biberon lañ koy nampale yu kenn xamut dañuy wuute mooy sëriñ bi itam fa mu toll ci yàlla ak lam am ci yàlla day def jeexit bu mag ci taalibeem bi loolu am solo la mooy sëriñ si dañoo wute ñun yàlla taw feexal nu si Ahmadu Bamba nga xam ne moom mooy sëriñub sëriñ si mooy jantub sëriñ si moom sëriñ Tuubaa moom nga xam ne moom buñ dee wax soow rek mu bari ci moom la yem waaye bu dee jamono ji léeg-léeg nga jox sa bopp koo xam ne amul dara cim soow moom maanaam yaay yoo xam ne tey maanaam mun laa nampal benn toq loolu musiba la te itam sëñ moom loolu la ci daa teg ne xam leen ne yéen inna ummakum laa yafnaa labanuhaa yéen seen ndey moom daa wax murid ne yéen seen ndey soowam du jeex mukk waaw te itam képp ku ci nàmp da nga am kattan di nga am xel te di nga màgg ak jàmm mooy ku nàmp ci Sëñ Tuubaa yàlla na nàmpal ñun ñëpp bañ suur te ànd ak i xewal moo tax dajaa teg ne da ngeen yem fi seen ndey dégg nga ba keroog mu leen di feral maanaam murid bu ñëwee day yem ci sëriñ ba nekk ak moom ab diir ba mu feral ko mooy mu yewi ko mu dem bu demee ba gis ne kii dara mënatu ko yàq ci àdduna dara àdduna mënatu ko fëkk ci la koy yabal nag mu dem fu mu mën a demit teewul moom maanaam dara du mën a def ci moom leneen bu feree nag sëñ bi wax ne bu ngeen feree nag bu leen lekk suuf bu leen maq suuf xale li bon ci moom mooy maq suuf daal ne waaye xam ngeen luy maq suufa leen suuf mooy bëgg àdduna dégg nga ak waa àdduna lekk gi baax ci boo feree ci xale mooy bàyyi àdduna ak waa àdduna daal di wax ne kuy maq suuf da ngay feebar te ku feebar da ngay faatu kon moo leen maq suuf àdduna sëñ bi leeral nañu ko ci Masaalikul Jinaan dañ ci dikk ci bu gën a yaatu bu sooy la àdduna bu ñu waxee nga dëdd ko mooy sa xol nga ciy setal faxas sa xel sa xol àdduna de su ko def ci xol waaye de su ko def ci sa loxo nii rek de si jëflanteeg moom comme sa bagage yi caméra yi yii nii da nga koy jëfandikoo pour jël image waaye caméra bi xam nga moom du sa yitte maa image bi nga jël mooy sa yitte fi ne tey masalan ak lu mën a xew rek ji bagage yi maanaam booy dem ca tool ya gopp ba nga yor ak peel baag yooyu noonu da nga koy jël di ko jëfandikoo ak di jëflanteeg moom waaye sa xol doo ko aj ci peel beeg yii nii loolu taxulaa jóg loolu mooy loolu moo tax sëñ bi daa wax ne ku ci fer bul maq suuf booy maq suuf da ngay feebar te boo feebar da ngay faatu maq suuf nag mooy bëgg àdduna ak waa àdduna lekk gi baax ci yéen mooy moytu àdduna ak waa àdduna da ci la teg itam ne xam leen ne seen ndey toujours
yitteem mooy doomam gën a kawe gën a baax ëpp le lépp yeneen doom yëpp féete kaw doom yi ci des yëpp xam nga kenn ku ne boo seen sa doom mooy féete kaw ñi ci des ñëpp loolu leen yéene nee na loolu moo tax ma leen di labiré lii mooy sëñ bu ne itam bu seen ab taalibeem mooy faw ko ñëpp ci lépp waaye nun léegi sunu gis loolu danañ ci ñëw ci kanam waaye sunu gis lépp dañ ko yemale ci àdduna moo tax bu ñuy wax nit ku kawe ak ku jiitu lépp ci àdduna lañ koy natt loolu nag musiba la matériel dafa mëdd suñu lépp ba nu fàtte wetu yàlla ak wetu maanaam dox bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ni tey sëñ bi da ci daa teg ne xam leen ne bëgg àdduna dana dugal ci xol loo xam ni coono bu rëy moo ko cay mën a génne moo tax ngeen di ko moytu bu baax a baax a baax te itam ngeen sax fi seeni ndey mooy seeni sëriñ tey na ngeen xam ne itam xale bis bu gisee sëriñam fi ne bu gisee ndeyam boog xale bu gisee ndeyam dootu soxla keneen fi ne ci jataay bi ndeyam rek mooy doon yitteem loolu itam ab taalibe bi itam noonu la war a def ci sëñ ba bu gisee ab sëriñam ne yitteem nekk ci sëñ ba bu mu am feneen yitte lépp lu mu noonu def na ko bàyyi ngir loolu gaa yu baax sax dañuy wax ne boo demee sab sëriñ awraat yi ngay def ak julli ak yooyu yëpp mën nga ko woyofal te nekk ci service am ba keroog nga fay dem ndax li ngay def di ko liggéeyal ni loolu moo ëpp solo foofu yaa nga daa def yi ci des bu dee sëriñ bu matub sëriñ da ci daa teg nag ne xale day yem ci loxo yi waajuram lu ko mooy lu ko dal bu mu ko teg boobu soo dee da nga génn sa loxo yi sëriñ dem fu ne nga dugg fa lu ne nga jëm koo lijjanti lu ne nga jëm koo xool jëm ko découvrir lu la dal yaa ko teg sa bopp te bul yedd kenn ku may sa bopp itam daal cee teg ne yàlla maa ngi ñaan yàlla mu def leen ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañuy gone yoo xam ne dañuy yem seeni wajur lu am solo loolu daan ko mooy doxinu sëriñ ak taalibe moo tax sëriñ bi noonu ngay jëflanteeg moom diir bi nga nekk moom lim la digal nga di ko def lu mu la tere nga bàyyi ko waaye nag am na foo xam ne sëñ bi daa wax ne fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu bis bu tam boo gisee nag mu tegtale loo xam ne moom daa juyoog li yàlla bëgg bu wér koo xam ni daa tegtal lu may yàlla ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu kooku nee na boo moom na nga ko daw moom da nga ne ñukk na nga ko fa ne ñukk te daw innahu adallaka ndax dalay sànq dalay réeral dalay ci kàmb la jëme nga ne ko waaw man sëriñ bu ma ànd ak moom te wóor ma ne kii ci sànq ma la jëm bu ma ko bàyyee mbaa du ma mere sëriñ bi ne la sëriñ Tuubaa wax de qultu wa man talaba ridwanan wara bi suxti rabbihi fa xumrun du kara ba fi nekkee di bëgg lu neex nit ba dugg ci merum yàlla yow dof nga mooy sa xel neexul yaa ngi ci erreur bu rëy nekku fa ñukk ndax yàlla ngërëmul yàlla kenn du ko jënde dégg nga am merum mbindeef sëñ Tuubaa dax ne isil muridu laa yuridu abadan xayra ridal rahmaani murid leen rek moo yittee mooy ngërëmul yàlla moom ngay dàkk sëriñ si nga ànd ak li ngay def lépp ngërëmul yàlla nga bëgg te ñoom ñoo xam xëy na yoon ngay ànd ak ñoom léegi nag maanaam bañ sëñ bi mere la wala nit mere la ba nga jënde loolu mu nar laa xañ ngërëmul yàlla loolu nee na boo ko dee yow kon sa xel neexut wala amum xel moo tax qultu wa man talaba ridwanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun dukara fa laysa yugnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xid an dalida bu la yàlla gërëmut adduna sépp buñu maase woon sëriñ sépp ak luñ baax baax buñu la maase woon gërëm te yàlla gërëmu la du la jëriñ dara la sëñ Tuubaa wax fa laysa yugnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xid an dalida mooy ne fa ñukk ngërëmul gaañee te wuti dàkk ngërëmul yàlla wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta bu la yàlla gërëmee itam kum mën a doon lu mu la mere ngir juyoo gu ngeen juyoo wala bàyyi goo ko fa bàyyi lu mu la mere itam du la wàññi dal loolu lu am solo la kon loolu gàttal gi mooy doxinu diggante taalibe ak sëriñ ca fi ñu nekk tey ak fanu sëñ ba doon tegtal dem ci misaal ak murit buñ ci jëloon tey beneen poñ mooy ak murit tey nun ku ne lañ koy wax jëmmi murit tey du jafe-jafe du ko jug nekk murit suñ bay jaxat ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit loolu suñ bay wax murit dëgg day dee te déegul asal li dee metti jotul ak murit loolu suñ bay wax ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit
gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réer rek murit loolu sëñ bay jaxte ko kon murit du ceegeen ku jug rek doon ko tey dangay gis koo xam ne alal rek lay am dolluwu ca leneen ñu di ko tudde murit duñ ca yem di ko tudde saadiq boole ci dangay gis koo xam ni ab saay-saay lay doon mooy yàlla da cee ne nuur ca dëgër ca bopp bu pare du tee ñu tudde ko murit nga gis koo xam ne làmmiñ waay ñaaw lu ko neex wax ci lu bon te du ca sedd kenn ñàkki teggin ñu tudde ko murit te loolu boo ko tëggoog murit du ñàkki teggin murit ndax ruux ak murit mooy ay teggin danañ ci ñëw bu soobee la dañuy gis koo xam ni du xam dara te itam du am du waxtum yëpp da koy sànq ñaaw jikko ñu di ko tudde murit parce que am na xaalis wala man am na làmmiñ wala ragal nañ ko dara wala bëgg nga ci moom dara ne murit saadix fekk nag murit moom Sëñ Tuubaa leeraloon nañu mooy kan idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani xaytu qasada loolu la Sëñ Tuubaa waxoon murit bokk ci liñ ko xamee mooy jenn yitte lay am mooy ngërëmul yàlla waxaat na feneen itam ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasil lahu wa xayrahu awlahu mu ne dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne bëggul lu may warawam moom rek lay dàkk moom lay wër ku muy àndal rek moo tax mu ànd yow lu muy defit yàllaay tax mu di ko def loolu xam ngeen ne mooy meloy aw murit sëñ bi wax na ci lu bari am na ci loo xam ne dañ koy bàyyi ba ca émission yi ca topp ñu del si waat ci misaal tey buñ seetloo lu mel ne tey jàng ak jàngale fa ko sëñ bi tegoon ak noonu fi ñu ci nekk tey xam ngeen ne bari na loo xam ne ci noonu ci murit yi ñoo xam ni dañoo noonu far am njàng loolu am na ñoo xam ne xam-xam boolewuñ ko ci mbir yi sëñ Tuubaa fa bu gis murit yu bari bari dañoo xam ne sëñ bi nekkul ci ay téere fekk loolu dañuy wax kalimatu xaq urida biha baatil mooy sëñ Tuubaa boo nee nekkul ci téere mën ngaa wax njuumte ndax ñoom xëy na daraje sëñ Tuubaa nañ jublu ak i mayam loolu moom du nekk ci téere dëgg-dëgg waaye nag li sëñ bi bëgg taalibe yi jaar ci loolu moom mi ngi ci téere yi moom sëñ Tuubaa bind tasawudu sixaar ne gone yi laa ko defal bind tasawudu subaan ne xale yu góor yi waxambaan yi laa ko defal bind masaalikul jinaan ne mag ñi bëgg a dem àjjana laa ko defal maanaam ñëpp ko bokk waaye dama ko waxee noonu rek gis nga bu ci nda ko wututul am ñum désigné ne ñoom la ko war defal waaw gis nga jësbatu sixaar an laibin li xidmatil muxtaar gone yi damay bañ ñu nekk ci mpo dama bëgg ñu nekk ci liggéeyal muxtaar Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma defal leen téere bi noonu la tudde téere ba jësbatu sixaar an laibin li xidmatil muxtaar kon Sëñ Tuubaa li mu bëgg mbooloo mi jaar ci murid yi jaar ci loolu moom bind na ko ciy téere bu ko defee itam kon loolu jafe-jafe la ci suñu yoon bi mooy nun tey xam-xam ni ñuy jëfalanteeg moom ak na sëñ ba doon jëfalante Sëñ Tuubaa xam-xam ngànnaay la ko defoon da wax ne moom ci lay xeexe ujahidu bil ulumi wa bit tuqa li muy tabax lépp dafa ne ci xam-xam laa ko tabax wajal binaiya bina ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi kon gis nga biñ ko laajee bi ko mi ngi ci majmuwa bi si lat génne biñ ko laajee ñan ñooy say téere bi dafa xam ne al mutaallimuuna bil qiraati boo dem ñi jàng ak góorgóorlu ci njàng ñoom ñooy samay téere bi wax ju am solo ak noonu da ko daa digle itam wax ne ijtahidu fil ilmi wa taaddubi na ngeen farlu ci sàkku xam-xam te boole ci nag ay teggin wala takun fii kulli yawmin taarika taalluman bul bàyyi benn bis jàng bis bu ne na nga jël ab dars ak jàng fii ne mën nga ko def ba ci jumtukaay yeesi mën ngaa ubbi al azhar Touba gis déglu fa wenn waxtaan mu nekk bind ci yow te loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la kon lu mat def la Sëñ Tuubaa wax na sax ne wa man nahaakumu an taalumi fa nahyuhu ila dalali yantami wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu llaini lmujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowma aljazai wal wajal képp ku bëgg a dox sa diggante ak jàng Sëñ Tuubaa da wax ne kooku moo fi représenté iblis seytaane dégg nga am fa huwa xalifatullahi mooy xalifab seytaane ci kaw suuf ku lay wax njàng amul solo ak bëgg dox ne bul jàng lii ay yëfi naar la ak nangam ak nangam xam-xam jumtukaay Sëñ Tuubaa bokkut ak dara fi ne ak naar ak salafiya yi ñuy wax mais gis ñoo xam ne dañuy xeex salafiya te boo seetee la ñuy xeex lépp weesul xam-xam
ñaar yooyu bokkuñu xam-xam moom yëfi Sëñ Tuubaa mi ngi fi naka jekk salafiyé nag beneen mbir la mu judd mu yees moo xam ne xëy na dañ ci waxtaan ci biir émission yi bu soobee yàlla waaye bokkuñu dara kon jëmmi xam-xam sañu wax ne ku la dox sa diggante moom di la ko aaye bul sikk ne kooku mooy xalifab seytaane ci kaw suuf te itam fa nahyuhu ila dalaal yéen tamit ak réer ci la la jëmee te itam ci yàq fii kulli ma yufsidu maanaam day yàq rek kooke am na sax foo xam ne dafa wax ne wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami ku leen di tere am njàng wala mu bëgg a dox seen diggante ak jàng ak xam-xam kooku ci ay mbugal la leen jëmee wa minhu firru na ngeen ko daw kooku dal di koy daw ne ko fu ñukk bul weranteeg moom bul wax ak moom waaye nag bàyyil kooka innahu la fitna yudillu kulla man bi xayrin danna maanaam fitna la moom waa jooju te ci fitna la jëme te képp ku ko jàpp ne lu baax lay woote ba nga topp ko itam dana la réeral yudillu kulla man bi xayrin danna ci nga xam ne Sëñ Tuubaa ku yëw moo ngi noonu lii mooy li ñu dund tey ji is kullu man fi da zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin idil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal Sëñ Tuubaa dafa wax ne jamono ji képp ku fi aaye am njàng wala nga teen nit ñi xam yaa ngi woote jëme ci bidaa bu ñaaw bu bon bu mat a moytu ndax jëf da nga am bu ko xam lalut faw jëf ja ay sikk dugg ca moo tax jëf xam rek moo ko waral la loolu gis nañ ko fi bu baax a baax a baax moo tax gis nañ tey loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët gis nañ man gis naa waa yoo xam ne xam naa ko wala boog xam naa ko xam koo xam ne moom bu masaa di julli masalan bu taxawee njabootu Sëñ Tuubaa góor gi lay tari bu rukkoo ni ak bu sujjóot njaboot gu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi lay tari loolu ñàkk jàng wala xam-xam moo ko indi yu mel noonu tey gis nañ ci lu bare bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax kenn ñi moo ko wax tey gis nañ maanaam ñu dem ba maanaam cheikh boo xam ne ab chrétien la nekk cheikhu murid ci biir yoon wi ay murid di ko topp te ma nga ca chrétien ga ne wax ne sëñ Seex ci misaal moo ko digaloon loolu loo xam ne ñu bari ñu wax xëy na xam nañ ko loolu gis nañ ko gis nañ ci biir yoon wi ñoo xam ne masalan maanaam jëmmi weeru koor wi niñ koy woor rek ni ko julli ñuy woore bokkul moom Saabaan bu amee fukki fan ak juróom la ñu tàmbali ba ca diggu koor ga loolu am na ci biir yoon ay murid di ko def gis nañ ci biir yoon wi masalan loo xam ne moo gën a jafe man am na ko ma ko nettali xaw ma ba léegi mi ngi amam déet sax waaye ko ñoo xam ne moom jëmmi koor gi dañ ko soppi nga xam ne fukki fan ak juróom lañ ko def dañuy woor te bala takkusaan ñu dog loolu lépp am na judd na ci yoon wi ñu di ko gis kenn mënu ci dara kenn ñi mu ci wax sax nag daanaka gis nañ ci yoon wi waaw am na ñoo xam ne tey seen xibla jumaa ji dañ ko def duñ jublu penku am ñoo xam ni masalan dañuy buñu taree Faatiha li ma dégg si ñoom dara fay di ko wax bu yëgul ne koo xam ne bu taree Faatiha ak xasida la ci teg buy rukkoo buy kii lool moom loolu lay jullee maanaam loolu lépp sori mbindum Sëñ Tuubaa moo na ko yóbbee te itam tënkootuñ ci ndigal Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa yàlla defal na ko tawfeex moom dafa bind moom layoon ak ñëpp moo tax kenn mënta am aw lay ci li nga def dafa bind xisa yi nga wax yëpp lu mu wér-wér mbindum Sëñ Tuubaa ko gën a wér nit ki boo koy topp kay lam bindal boppam bul ko yemale mukk li ñuy nettali naa di woo ko nettali ndax yooyu moom kaloo ko nettali loo ko wóolu kam ko jëlee mën naa bañ a wóor nettali bi mën naa bañ a sax waaye nag li nga xam ne moo ko bind ci loxoom loolu moom mooy li gën a wóor ci liñ jëlee ci moom te moom daa bind jubbantinu leeral nu yoon wi moo tax ku sànku sa bopp nga ko teg yaa ko teg sa bopp yaa ngi jégalu yàlla jubbanti ñëpp foofu lañ yemale waxtaan wi tey incha allahu jëleen di jox dig daje ca beneen waxtaan wa ciy topp ci seen émission bi muy seen jotaay bi nga xam ne mooy yoon wi ñaan yàlla noonu ñëpp mu boole nu delloosi ci yoon wi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki jullit yi nuyu seetaan yëpp mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara
di leen ndokkeel di am mbégte itam ci jataayoo ak yéen ci seen jataay bi di yoon wi muy jataay bu am solo boo xam ni ñoo ngi sant mbokk yi nu may nu man koo am ak yéen muy waa Al Azhar Touba sëñ Mouhamadul Amin ak mbooleem ñam ca àndal ñëpp di ñaan yàlla gën leen a dëgëral ba liggéey bi ñuy def mu am jeexit joo xam ne dana kawe njort yëpp ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu ñoo ngi tolloon di wax ci ne bari na yoo xam ni na ko sëriñ ba doon jàngale ak nam ko doon waxee wute na lool tey ak nun lañ koy dunde wax nañ ci yennat danoo bëgg a ñëwaat tey rek ci lu gàtt rek ndax lii lépp ab tàmbali rek la ci émission bi ci jataay bi incha allah tey ci misaal wàllu jaamu yàlla buñ ko jëloon dañuy gis ne nun tey niñ koy dunde nii wuute na lool ak la sëñ ma doon wax ci lu bare bare maa ngi am loo xam ne dinaa ko wax ci njëlbeen gi mooy su ma waxee ne wuute na jublu ma ci ñëpp a koy def ndax temps mi muy matale baaxul murid yi ma doon wax léegi du ceegeen ñëpp a ca ne am na murid yoo xam ni ñaa ngi ca la sëñ ba bëggoon ci anam nga ko sëñ ba bëggee ba léegi nii loolu am na waaye li ma jur mooy ñu bari rek ci suñ biir ñoom la loolu dal tey am na ci nit ñi ñoo xam ni rawatina ñi nga xam ne maa ngi jégalu yàlla natoo ñuy jàng tubaab bari na ñoo xam ni dégg nañu am ci murid gi nii mooy boo xasee dugg rek loolu sax du ci njàng tubaab waaye ñëpp la rek am na ñoo xam jàpp na ni boo xasee dugg mboolem jaamu yàlla yëpp wàcc na la am na ñu dégg noonu ak murid nga xam ne jaamu yàlla moom ñoom boo xasee dugg jébbalu fenn di joxe addiya da ngay jàpp ne mboolem jaamu yàlla yëpp wàcc na la am na ñoo xam ne noonu lañ ko déggee te noonu lañ ko gëmee itam loolu xam nga am na ñoo xam ne ñoo tane ñooñu mooy ñoom yenn ti jaamu yàlla lañ bàyyi yi ci des ñu di ko def am na ñoo xam ne moom ñoo gën a doy waar moom nga xam ne moom mooy da ngay dugg nekk murit boo ko doonee lu la neex ci mooy yàlla nga nekk ci di mën a di naan sàngar nekk ci jigéen lu dégg mooy yàlla nga nekk ci loolu am na ñoo xam ne suñ biir faw nu nong ay wax la yoo xam ne xëy na neexut a dégg ni waaye lu wér la suñ biir am na ñoo xam ne jaamu yàlla moom fonkatuñ ko te itam ak mooy yàlla itam defuñu ko muy dara loolu nag buñ seetloo Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa da cee digle yoo xam ne yu ferme la ci waxeen maanaam yoo xam ne da amut nuñ ko tawile man foo xam ne wax ne wassaytukum yaa man taallaqu biya mboolem yéen ñi aju ci man maa ngi leen di dénk tey fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya anam gu ngeen mën a ajoo ci man rek ci lu nëbb ak ci lu feeñ nu ngeen mën a fexe ba di ma tuddoo ak ku mën a doon rek maa ngi lay dénk tey maa ngi lay dénk tey li ma lay dénk mooy an tatruku muharraman mooy lépp lu yàlla xaraamal nee ko fa ñukk bul ko laal wama kuré waxuma la lu xaraam waaye lu ñu sib nee ko fa ñukk bul ko laal li wajhi rabbikum wa kulla mustabah wala mustabih lépp lu lënt itam na nga ko fa ne ñukk waxuma la lu xaraam wala lu ñu sib waaye loo xam daal lënt ngay gam-gam ne baax na wala baaxut nee ko fa ne ñukk bul ko jëfandikoo bul ko jege bul ko laal ndigal la loo xam ne maa ngi ko jox bépp képp ku aju ci man ak képp ku may tuddoo ak noo ma mën a tuddoo wa laazimul waajiba wal manduuba na nga sax yow ki may tuddoo ak ko ma doon Sëñ Tuubaa wax de na nga sax ci waajib mooy li yàlla farataal ak lim sopp wal manduuba ak li yàlla sopp wa faariqil bidaa wal ahwaa lépp loo xam ne bidaa la mooy lu yees lu ñu sos te bokkul ci diine na nga ko fa ne ñukk te ak i bànneex lépp loo xam ne topp bànneex la itam maanaam sa bakkan rek la moom la neex nee ko fa ñukk bàyyi ko fa loolu ndigal Sëñ Tuubaa lu ferme amul lu ñu tabi de loolu du lu ñu tabi tey bidaa yooyu buñ ci duggoon masal nga xam ne mën a bañ a nekk sax bidaa boo xam ne comme bidaa diine waaye ci biir yoon rek li nga xam ne noo ko dugal suñu bopp man li ma seetlu li may wax toujours sama mbokki télé bi dama leen wax ne damaa seetlu ne nun léegi suñu télé bi ci suñu xeli bopp yi lañ koy tëggee kenn ku ne sa xel ci ngay tëggee ni nga war a dundee sa télé bi waaye du ceegee ne Sëñ Tuubaa ca ngay jëlee seeni sa télé bi loolu nag sikk la su rëy soo xam ne dugal na lu bare yoo xam ne kenn mënu ko wax tey te Sëñ Tuubaa da wax ne bii ubtidaan billadi nuqulu jaat bihi maanaam liñ tuxale li ma tuxal ba mu ak jële ci yonent ba jox leen ko loolu bu leen ko jënde mukk lu ngeen sos noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee jaayi leen li ngeen sos jënde ko li ma leen tuxal ba mu agsi ci yéen masalan
fi ne loolu bari na am na ci yoo xam ne boo ko waxee ñu jàpp ne yow da ngay kii waaye fekk lu am solo masalan ci misaal wàllu tudd yàlla mboolem yi ñuy tudd yàlla Sëñ Tuubaa defaral nañu ko ci jawhar ci Masaalikul Jinaan wax na ko salaatu an nabi da nga am istighfar ak tudd laa ilaaha illallaah ak yooyu waaye fi ne nii nun suñu bopp ku ne xam ne ci suñu biir sosaat nañ suñu tudd yàlla bopp yoo xam ne lu baax sax lañ ci jublu waaye maanaam Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko fi yoo xam ne ci wolof lañ koy wax wutal koy lim di ko def jublu ci lu baax ak jublu ca pëstéef ak daanukat te fekk loolu Sëñ Tuubaa digluñ ko junju doy na borom xam te loolu bari na suñu biir xam nañ ko kon Sëñ Tuubaa loolu moo tax mooy bi obtidaan bi la di nuqulu jaar bi li ma leen jox doxalal leen ko mu agsi ci yéen bu leen ko jënde mukk li ngeen sosal seen bopp jaay leen li ngeen sosal seen bopp te jënde ko li ma leen doxal kon yi ay ndigal la yoo xam ne ci wàllu jaamu yàlla murid bi Sëñ te def lu xaram murid du def luñ sib mu du dugg ci lu lënt du ko jëfandikoo du ko def murid waxtu wu ne ci ñaar lay ne waajib ak mandóob mooy li yàlla faratal ak li yàlla sopp Sëñ Tuubaa wax ne mumtathilan amra ilahikal jali muttabian sunnata xayri mursali mooy na ngay def li yàlla bëgg waaye nag na nga koy jaare ci topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam is fi ittibaa'iha takunu saliman wa fi ixtilaafiha takunu zalima saa yoo loo gën a jege sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi gën a mucc di gën a jege Sëñ Tuubaa loolu la wax loo ko gën a sori nag yaa ngi gën a nekk aji tooñ joo xam ne yaa ngi gën a sori yàlla yaa ngi gën a sori Sëñ Tuubaa foofu jar nañu leeral ne sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam danañ ci ñëw nag ci biir jotaay yi bu soobee yàlla ci anam ko gën a gudd maa ngi digg rek waaye bu soobee yàlla lépp noo ngi ñaan yàlla defal na tawfeex nu mën koo indi waaye sunna si yonent bi mooy la Sëñ Tuubaa doon dund te doon ca jaarle mag ña ci gàttal gi jamono ji dafa am ñuy ñëw indil nu sunna su yees koo xam ne sunna seenub sëriñ sunna Muhammad ibnu Abdul Wahab wala sunna ibnu Taymiya lañ ñëw bëgg ñu ko imposer tax ñenn ci nun maanaam far sax bëgg a bañ baatu sunna boobu nga xam ne raddu fi an lay doon loolu nag njuumte la noonu sunna si yonente buñ ca kenn jële ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fii sunnatin wa aqsita bul ëppal waaye bul yéesal na nga sax ci sunna mooy li nu Sëñ Tuubaa bàyyee foofu lañ war a nekk loolu mooy ndigalu Sëñ Tuubaa kon nag gaa yi yees yi indi seen sunna yu bopp wala sunna seeni sëriñ bëgg nu ko jàngal noonu nañ fexe ba xam sunu sëriñ bi lam nu jàngal te mu wóor na ne moo wër nu sax ca loolee waaye bëgg a mere ñële ba far bàyyi sunna loolu moom sikk la moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la foofu mën naa fee jaarale rek xisa boo xam ne bu am solo la mooy gaa yi yàlla yi nga ku wóor nitu yàlla ku wóor nga ànd ak moom daa bokkut ak di jële ci téere rek ay waxi sunna donc danaa koy misaal ci Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci histoire am dañ ciy nettali ni bi muy jàng dafa yéex a mokkal alxuraan yàlla dogal mu jàng diir bu yàgg ay fanweeri at jëm kaw te mënta weesu suratul layli ci histoire bu ma juumul ni mu ko nettali nee na waaye bu sëñ bi ko daa jàngal bu masaa di jàngale day ñëw toog ci jataay bi muy jàngalee ñuy def léeg-léeg sëñ bi jàngale ba noppi Cheikh Abdoul Aziz Dabakh wax ko ne ko hadis bi nga doon wax de damaa yaakaar ne sëñ bi daa wérut sëñ bi ne ko yow Abdoul Aziz lu sa yoon ci hadis bu wér yow yaa ngi jàng alxuraan suratul layli mënoo ko wees nga ne ko la jëndi hadis bu wér bu wérut ci suba sa ëllëg sa sëñ bi toogaat di jàngale bañ génnee Cheikh Abdoul Aziz waxati ko ne ko hadis sàngam damaa yaakaar ne daa wérut mu ne ko yow daal damaa yaakaar ne yow lu sa yoon ci hadis waaye bu demee xool yi gis ne ndakate li ko sëñ bi wax wér na ndakate hadis bi wérut mu woo ko ne ko yow noo xàmmee hadis bu wér ak bu wérut mu ne ko man damaa gis booy wax hadis damay gis genn leer gu ànd ak hadis bi genn ci sa làmmiñ am hadis yoo xam ne boo koy wax du ma gis leer googu ma jàpp ne yooyu kon mooy yi wérut mu ne ko yow kay moom yow rek yaa xam hadis bu wér ne ko bu may jàngalee te da ngay toog nii rek ndeysaan sa Cheikh Tidiane Gaye noonu la ko daan nettali nee na ne ko mu ne ko daal bu may jàngalee da ngay toog nii bu ma waxee hadis daal xool la boo ne nii rek ma xam ne ma waaye ci misaal da ngay gis ne nitu yàlla yi yàlla day defal maanaam yax furqaan li mu tuddee furqaan ci alquran yaj'al lahu furqaanan
maanaam yàlla da leen defal leer goo xam ni ci la ñuy xamee li wér ak li wérut aywa suñ borom leer googu li yonte bi daa wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillaahi maanaam aji mu'min aji dëgg-dëgg yàlla da koy jox leer goo xam ni ci lay xàmmee li leer ci leeru yàlla ci lay xoole la yonte bi wax yanduru bi nuurillaahi leeru yàlla ku ci xool lu ne mën nga ko gis da ngay xàmmee mbir yi feneen li mu wax ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas maanaam yàlla da leen di faat mooy faat seen bakkan yi ak seen i bànneexi bakkan def leen nag ñu nit yàlla yoo xam ne yàlla rek mooy nekk seen xol ñooñu nag yàlla da leen jox leer gu ñu doxee ñu xàmmee lépp mbir mu addis yonte bi sax dañuy xam li yonte bi wax ndax anfaas yonte bi da ci ne nooxi yonte bi ruuxu yonte bi leeru yonte bi day des ci waxam wax ju ne ibnu Atayla Sikandar wax ne kullu kalaamin yabruzu wa alayhi kiswatul qalbi alladi baraza minhu wax ju ne bu génnee ci xol ba da koy jox mbubbum maanaam na xol ba mel da koy solal mbubb moom loolu moo tax nga gis fi ne xasida yi ñu jàng ay baati arab la rek am na sax ñoo xam ne xëy na mas nañoo wax maanaam baati arab la yoo xam ne ku ne mën na ko wax waaye Sëñ Tuubaa bi mu génnee ci xolam fi ne moo tax boo koy jàng mu am jeexit yu muy def ci sa xol nga di ko yëg kenn ku ne ko jàng xasida da nga mën a xam li ma wax c'est li mu wax kon wax bu génnee ci nit dafa am kookee lu mu cay bàyyi xol kooka moo koy bàyyi leer ga ak melaw xol boobu wax yooyu nag moo tax gaa yi yàlla yi bu ñu gisee xadis yonte bi dañ ko xamee moo tax ànd ak ñoom jébbalu ci ñoom comme nii nu def nañ moo gën a mucc ne gaa yi def kaa ne topp rek naa Buxaari wax na fi Buxaari yow xamu ba xam Buxaari ci moom sax am na am déet dañ la ne rek am na te nii nañ ak jaamiwu sax yi téere bi moom addis yëpp wér nga nekk ci te Buxaari ñaari téeméeri at ginnaaw yonte bi xëy na la doo ko bind téere bi masalan si imaamul Buxaari mokkaloon na téeméeri junni xadis yu moom yonte bi moom imaam Buxaari te saxiixam bi ñeenti junni xadis ëpp ko ak tuuti téeméeri junni xadis la moom la mokkaloon te sa al jaamiu saxiix ñeenti junni xadis ëpp ko la ci des la mokkal lépp xam nga ñëwagut Buxaari ak Muslim ñaari téere yi yëpp boo leen boolee mutut ay juróom-ñetti junni xadis la maanaam mutut fukki junni xadis te ñoom ñaar kenn ku ne doolal nga xaafis mooy mokkal nga téeméeri junni xadis amoon na ñuy tuddee amirul muminina fil xadis mooy ku mokkal ñeenti téeméeri junni xadis comme ibnu xajar al asqalaani imam malik am na ñu koy wax lu mel noonu te ñooñu maanaam xadis yi fi ne yëpp fi ne bu ñu ko dajaloon du mat fukki junni maanaam du mat daanaka fanweeri junni xanaa gën jabari yi wér dañuy gis ne kon lu xadis masalan yonte bi waaj ñëw ci moom ne ko dénk ma mu ne ko laa taxdab bul mer loolu xadis la xadis bi mooy ibaara bu gàtt wax ju gàtt yooyu nag yonte bi masalan daa xutba ajuma yi mu daa def rek fi ne boo ko dajalee mu mat lii fi ne ci xadis ci nga yëg ne masalan sayyidna Abu Bakar nga xam ne moom mooy ki njëkk ànd ak yonente bi te mën sa teqalikoog moom benn yoon te lim net li ci xadis yëpp ëpp ñetti téeméeri xadis ci nga yëg ne kon xadis boo ci bëggee dem nii jëlee ci sa diine da nga am jafe-jafe boofu sax maa ngi koy topp mi ngi gudd waaye li ma bëgg wax mooy ñee di ñëw jóge penku li ñuy indil nun li ñu yor daa dëgër ba noppi li am solo mooy nan ko xam te nekk ci te bëgg a jàmmaarlu ñoom wala nga bëgg a xuloo ñoom loolu bu mu la jaral mukk nga ne fi ñukk yonente bi alayhi salaam wala xad wala sunnaam loolu boo ko defee da ngay sori Sëñ Tuubaa da ngay perte ñaari yoon ñee sax mën nañ la gën a aw demin kon Sëñ Tuubaa loolu la ñu wax na nañu ne wala takun muntabida sharia bul wàcc mukk sharia waaw fa nabduha ila rada daria ku ko wàcc moom sharia ji yaa ngi ci yoonu alkane wa man yaxud baxra alxaqiqati bila fulki shariati fa xumquhun jala loolu la Sëñ Tuubaa képp koo xam ne yaa ngi xuus ci géeju ko xaqiqa te jaarewoo ci gaalug sharia yow ku dof la ndax faw nga lab maanaam sa xel neexut te faw nga lab kenn mun la tee lab moo tax xaqiqa boo daan maa ngi ci xaqiqa nii ba bàyyi sharia yaa ngi ci loo xamut kon loolu lépp danañ ci ñëw insha allah waaye gis nga kon jaamu yàlla tey nin ko dégge noonu ak ñu bari niñ ko déggee ci noonu wuute na ak na ko sëñ ba doon waxe sëñ bi mos ta woyofal dara jaamu yàlla yaa ngi dégg maanaam julli gi ko fi mujj a fekk fajar gi da ko julli si foofu dinaa fi jaare wax leneen lu am solo mooy Sëñ Tuubaa xutba wam sasin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def mooy xutba bu wam sasin mooy xutba bi mujj def nga xam ne ci gaaw bi la ko def dibéer
ca fajar ga julli si wut fukki fan ak juróom benn ci weeru tam xarit bis boobu tollu ab gaawu sëñ Mat Lamin nee na ci la ko def mooy waxtaan yu mujj waxtaan ak jaam ñi wax leen boo xutba bu gudd la waaye bu am solo la bu mat di bàyyi xel ba mu génnee xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la sëñ Mat Lamin nee na dafa laaj ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne tey la ñaata fan ci weer wi ñu ne ko fukki fan ak juróom benn mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seenu njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu du fi kenn génn Allah xam Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu warda daal ci teg na nag ni ngeen jaamu yàlla mi leen dimbali def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu ndax am na ñoo xam ne que tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seenu kéefar tax muyu leen xéewalu ñu mën koo jaamu kon neen xéewalu jaamu yàlla na ngeen ko fonk daal ci teg ne war ngeen a xamit ndigal yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may aljana ndigal yooyu neen ko xam te ngooy ci su ngeen ko defee di ngeen texe adduna ak alaxira texe koo xam ne texe du ci topp mukk tere yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir mooy ngeen xam li yàlla digle te di ko def xam li yàlla moytu ngeen di ko moytu di ko bañ a def ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam yi mbooleem ñi jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesut foofu loolu mooy xam-xam yi adduna ak alaxira daa ci teg itam ne na ngeen farlu ci julli juróom ak sarxe ak ñaan daal dellu fatu ba timis ci gaaw bi waa fekk fan juróom benn ci weeru tamxarit ca timis ja ba mu jullisee nag la ne sëñ Mat Lamin Jóob jàngal alquran suratul baqara nee na mu jàng ba ca muflixoona ja mu ne ko taxawal ne ko loolu de mooy melaw ñi gëm yàlla dëgg-dëgg ñoom dañuy mel ne ay ndab yoo xam ni dañoo ubbi kaw gi suuf gi ñu sakk ko ba dara du senn yàlla dajee def ay xéewal te xéewal yi mu ci def du senn du seeb du génnaat daal ne ko wéyal jàng mu jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim ba ca walahum adabun azim ja mu ne ko ñooñu de mooy yéefar yi mooy seenu melo yéefar yi ñoom de ndab lañ yoo xam ni kaw gi dañ ko kaske dañ ko tëj dara mënta dugg ci ñoom lu yàlla taw ay xéewal du agsi ci ñoom daal ne ko wéyal jàng mu jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi ba ca wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna mu ne ko taxawal mu ne ko loolu mooy naafiq yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ne seen kaw ubbiku na xéewal mën na ca tabbi waaye suuf ga dara da ko téewut maanaam suuf ga itam daa ubbiku nga xam ne lu ca tabbi day jàll dara du fa taxaw ci ñoom daal ne nag maa ngi leen di yee nag ci menn mbir loolu mooy shahid bi moo tax li tax may wax indi wax ji ne li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuminuuna bi ma unzila ilayka mooy dañoo gëm li yàlla wàcc ci yow muy alquran lañ gëm ñoom ñi gëm dëgg faaw ñu gëm alquran wa ma unzila min qablika mooy la jiitu alquran ne leen loolu nag xikma bi mooy yàlla li muy aaya fi mooy taxassub wal xikmatu fi dikrihi huna annahyu an taassubi kama waqaa lil yahudi wan nasara baat boobu la wax daal di ne wëriñ dugg ca biir ci timit ci mooy yàlla lim leen jubloo moytuloo foofu mooy taasub mooy parloo ni ko yahudi yi ak nasaraan yi defee kenn ku ne wax ne sa morom nekkoo ci dara loolu la mujj dénkaane mo Sëñ Tuubaa daal dugg ca biir julli si na fajar waaye fajar gi waxaatut ak nit ñi muy fajaru dibéer gi boobu la mujj julli si nag ca yor ba xam nga la wax sëñ Seex Fatta ko ne ko xoolal sëñ Afe bu fi nekkee bu julli jotee mu jiite mooy sëñ Afe julli tisbaar yi dibéer ji ba ci altine ji itam moo jiite altine jee nag ci la wuy ji borom moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu foofu xëy na danañ ñëw ci dem ak sëñ bi yooyu yëpp danañ ci ñëwaat bu soobee yàlla fas nañu yéene defaat ci ay émission ndax lu mat a bàyyi xel la ndax sëñ bi
ak ruuxi gaa yàlla yëpp seenug dëddu àdduna bokkut ak ñeneen i gaa yi ni ñuy dëddu àdduna ak seenug nekkaat fekk saxaat fi yëpp dañ ko leeral bu soobee la waaye li ma bëgg wax fa mooy Sëñ Tuubaa li mu mujj moytu lu mooy parparloo kooku nag ku ne xam ne nun tey nun murid yi loolu rek mooy seen mbir parparloo kenn ku ne def na mbir yi léegi def na ay xaaj ñii naa waa kër sangam ñii waa kër sangam kër ga itam ñëwuma ko misaal fenn waaye mën naa ko misaal fii Daaru Muxti masala nun waa Daaru Muxti ñaan waa Daaru Muxti boo duggee ci biir Daaru Muxti mu nekkaat ay kër yu kenn xamul nu mu toll kenn ku ne naa kër sëñ diw ñii ak kër sëñ Cheikh Fati Fall ñii ak kër sëñ Abdou Khoudous boo duggee ci biir kër ga mu nekkaat ay xaaj mujj parparloo mooy suñu àdduna doonatuñ ay télé bi maanaam yow sax li ngay def lu ci bari ci kaw parparloo nga koy def nga xam ne yàlla taxut lu sikk ngi noonu su rëy ab murid du def lan lu may lu yàlla kese la war a dàkk ci li muy def li ngay joxe ni bul ko joxe parce que fii suñu kër la wala sëñ bi laajte déet da nga koy def ngir yàlla te nun defeetul ngir ci anam googu kooku nag sikk la su rëy yonent bi daa wax ne laysa minna man daa ila asabiya maanaam parparloo boo ci duggee dootoo doon ti jullit wax ma la ak murid loolu la sëñ bi mujj dénkaane te nun loolu ci sikk yu ne dab la bokk moo tax wàllu jaamu yàlla kon loolu mën nañoo gàttal foofu ndax julli masalan rek sëñ bi wax na ne wajtahidu fi salawaatil xamsi loolu ndigal la farlu leen ci julli juróom yi ngeen di ko def wala tu axiru salaata am bu leen ko yeexe mukk wala tu sallul farda qabla al waqti bu leen ko def njëkk waxtu waaye nag fu mu jote gaaw leen ko def sallil faraida ma tawabi bul yem ci julli farata waaye yi ci topp yëpp xeet naafila yi na nga ko ci boole bu dee koor gis nga da wax ne faasa alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ughliqa babu lidia ñi tax dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo sàmmonte koor weer la woo xam dafa am lu dox digganteem ak sëñ bi sëñ Tuubaa da wax ne da ko daa wax ne uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin uhibbuka hubba daati loolu la ko daa wax mooy da wax ne moom dafa sopp weeru koor sopp goo xam ne di muy weeru koor rek moo tax te cofeel gu dëgg gu wér goo xam ne dara ci ak wor wala lu koy xajamal nekku ci loolu rek waroon naa tax ñu bëgg weer wi alquran wax na alquran Sëñ Tuubaa dañoo digal ne kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilaawatan li xayri dikkan képp ku aju ci man te murid digal naa la bis bu ne na nga jàng ci alquran dara walaasimu tilaawatal qur'ani adim tilaawatan lidal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi fi kulli yawmin duna ma hijraani kama talabatul ilmi lahu dawantimay bul ko tong mukk téere bis bu set jàng ci dara lu mu néew na nga ko jàng donte ñetti isib la ba mu dul ñetti isib it donte benn page wala ñaari page ndax jamono ji pëstéef yi day gën di woyof Sëñ Tuubaa moom ci jamono jàpp na ne lu sa pëstéef néew war nga mën a jàng ñetti isib moom xanaa par bis te loolu fi ne ni ñi ëpp pëstéef fi ne ñoo ko mën ci jamono ji wala yaasu billahi kon loolu mën na ci wax lu bari bari sunu cër yi noonu ba di jaamu yàlla yemul ci jullee goor rek suñu cër yi Sëñ Tuubaa wax ne wal taxfadul aadaa batnun wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaan yadan sa cër yi na nga ko sàmm di nga am sa biir bi bul ci dugal lu ci maanaam lu lewut lam yu noonu say tànk noonu yooyu yëpp na nga ko sàmm ba loo ci def lu na neen leexal boo gisee suñu sëriñ si secret bi ñu amoon mooy dañ daa dem ci àll ba nekk fa di dunde lu lew di jaamu yàlla moo tax lu ñu mësaa ñaan yàlla fekk leen ci fu ñu mësaa woo yàlla mu fekk leen ci suñ borom xam nga Seydina Saad ibn Abi Waqqas dafa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama bëgg lu ma ñaan yàlla def ko mu ne ko daal yaa Saadu atib mat'amak takun mustajaaba da'wati soo bëggee loo ñaan yàlla fekk la ca dangay fexe ba li ngay lekk lew yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan maanaam yonente yi sax ku ci yàlla dana wax ne ku ci bëgg a jëf lu baax ci misaal faw li ngay lekk na lew li ngay lekk bu lewut doo jëf lu yàlla nangu doo ñaan lu yàlla nangu li ngay def yàlla du ci bëgg dara moo tax li ngay lekk loolu mooy li gën a mat a xere ñoom mooy fexe ba li ngay lekk ak li ngay dugal sa gémmiñ ak li ngay dugal sa kër li ngay jox sa njaboot lépp fexeel ba mu lew loolu mooy li jëkk ci ak murit kon loolu danañ ci ñëw ci anam yu gën a yaatu bu soobee loolu moo doon wàllu jaamu yàlla gi mel na ne xaw nañ cee yaatal waaye foofu la ñuy yemale waxtaan wi incha allah di leen jox dig daje ci beneen jataay ci seen jataayu yoon wi di ñaan yàlla liñ ci wax lépp lu ci njuumte yàlla nañ ko jéggal te itam lépp lu ci lu baax ñoo xam ne ci tawfeex xam la ak ci barkeb sëriñ bi di ñaan yàlla ñëpp rek yàlla boole nu defal tawfeex
subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.